Et voilà. Voilà. Tac, on démarre. Alors, avec honorable député Cheikh Oumar Sy. Si on peut mettre aussi qui ou Cheikh Oumar Sy sur Facebook, qu'on puisse épingler quoi. Ak thème bi ñu mën ko épingler. Voilà. Comme d'habitude, hein, n'oubliez pas de vous abonner sur YouTube, La Nationale TV. C'est un doom seen xarit moo ko créé. Voilà. Mu nekk ubbi. Alors, dañuy continuer kon suñu débat rapidement. Hein, balaa 23h bëgg naa ñu pare. Si vous avez des questions, balancez-les tout de suite. Omar, tu me prends toutes les questions. ñu mën ko dugal parce que quand même xam nga ni dafa am koo xamante ne mu ngi tudd honorable député Cheikh Oumar Sy ancien député la vraiment te day demaat et j'espère que ñu bëri dinañ ko mën a soutenir parce que ñu lu ñu ñor wax naa leen ko mooy ñi nga xamante ne ñooy maanaam ñoo gëm seen bopp ndax mënoo gëm boo gëmul sa bopp doo gëm Sénégal bu nekkee yow leneen nga gëm mënoo bëgg Sénégal c'est pas possible te ñun Sénégal nañ am te xam ngeen lan moo gën a lu gën a incroyable mooy jeunesse bi ni ñu bëggee seen réew ni ñu bëggee Sénégal non mais c'est incroyable léegi li si des mooy naka le Sénégal mën a jëriñoo ci ñun la jeunesse parce que y a des gens yoo xam ne le Sénégal leur a tout donné côté professionnel lépp la le Sénégal jox te joxuñ tous Sénégal dara voilà joxuñ ko dara moo tax à un moment donné ñu ñoo war a xeexal suñu bopp bu la kenn wax ni xoolal sa diplôme soriwul maanaam voilà légitime on est tous légitimes pour aimer et se battre pour notre pays voilà mu ngi noonu loolu je pense que c'est très important di jaajëfal yéen ñëpp Aïcha Sow Poulo Jokko maa ngi di jaajëfal bu baax a baax Souleymane merci vraiment yéen ñëpp ngeen partagé ko nag au maximum c'est très important pour que ñëpp mën see jot léegi nag vos questions j'attends vos questions honorable député si bu nekkee mu ngi fi alors dès qu'il est là honorable nga ma message bu nekkee yaa ngi fi ma mën la jël nga defal ma demande rapidement on est 551 actuellement sur le live bi daal na gën a jax de mais xanaa gars yi moom koor gi la savoir comment on peut parler avec des choses qui nous arrangent pas j'ai pas compris je veux juste savoir comment peut-on parler avec des choses on parle pas avec des choses j'ai pas compris ta question. Comment peut-on parler, peut-être tu veux dire, des choses qui ne nous arrangent pas? Je sais pas. J'ai pas bien compris. Na leer, voilà. Na waxtaan bi leer. Ñu mën la Ablaye Diop jaajëf. Na waxtaan bi leer rapidement. Mais honorable moom boo santul woon si man dama lay mais comme si la sant damay màggal dama koy bàyyi bu màggal sant bi. Alors honorable mais yow laay xaar yow yaa war a def demande. voilà defal yow yaay def ndey ndak la mooy page bi dangay dem ci page xam nga dama bàlleen ma actuellement voilà on est 627 dafa am page mature la quoi mature la moo tax dafa am page am kii Facebook kii bi léegi yow yaay dugg ci page ndey ndak Touré bi waaw non pas 67 000 abonnés bi am 400 et quelques abonnés bi 400 000 et quelques bi la boobu mooy page bi waaw gis nga ma honorable maa ngi lay reetaan de gis nga ma ne yaa may gis maa ngi lay jëw de ma ne ko honorable mature la 2 minutes je termine j'arrive léegi alors très bien Omar voilà honorable alors autorisé léegi def na demande léegi accepter merci honorable mature la quoi xam ngeen da waaye Facebook xale honorable ma ne ko Facebook xale man moom ay live moom duñ ma ciy gis lu bëri. non dëgg la mais honorable yow rek yaa war a live léegi mbokk yeeg xarit yi xam ngeen ni nag man vraiment duma leen woo ci lu dul fulla ak fayda ak lu dul sujet yoo xamante ni mooy jëmale réew mi kanam parce que wax bi lu mu bari rek na nekk wax yu am solo na nekk vraiment ay idées yu constructives yoo xamante ni
ku ko déglu rek boo ñëwee di nga xam ne yow am na lenn loo jëlee ci live bi léegi nag honorable député Cheikh Oumar Sy waxoon naa leen ko nekk na koo xamante ni daan na taxawal askan wi di def liggéey bu am solo ba bu mu fa jógee tamit ci assemblée fu mu jaar rek nit ñi respecté ko te honorable député tamit day xeex ci li nga xamante ne mooy mbirum environnement voilà Capels daan na ci xeex ci mbirum environnement ci bradage du littoral parce que dafa am slogan boo xam ne moom moo ko daan wax mooy nee na tey supposons par exemple président Macky Sall pare mandaawam lan moo tax muy war a ñibbi te war a mën a doxantu ci corniche bi nit ñi dajeeg moom ñu nuyonteeg moom jël moom ay photo après mu dem ñu dem parce que suñu corniche bi tamit ñoo ko moom te bu ñu tabaxee lépp yenn sénégalais yi daanaka waxuma la géej sax nga nekk ci presqu'île te doo gis ndox loolu je pense que vraiment c'est une honte loolu yëpp honorable daan na ko xeex ak yeneen yoo xamante ne je pense que dinañ ci ñëw ci kanam kon dugg leen ci page am ngeen dem abonné c'est très important man su ma taxawee ci kenn wala jàppanteeg nit rek xam leen ni vraiment nekk na koo xamante ne nit ku baax la du ma perdre sama temps te xam naa ne yéen tamit doo leen perdre seen temps honorable ma bàyyi la nga nuyoog ñi ñuy seetaan vraiment xam naa du yàgg sax ndax am naa ay questions yu bëri yoo xam ne bëgg naa la ko laaj. merci beaucoup Ndeye Nak merci aussi vraiment ci ñi ñu suivre ñëpp je vois qu'il y a beaucoup de monde ñu nekk à l'extérieur ak ñi Sénégal ñu suivre te souvent boo ma woowee day fekk ci li nga xam ne tey lu intérêt askan bi la parce que j'ai vu ton engagement ci wàllum environnement gis naa say engagement tamit ci yeneen fànn ci wàllu li nga xam ne tey mooy liberté d'expression manifestation yi fi am yi nga xam ne am na solo mu ñoroon askan bi tamit tu étais présent sur le terrain avec des leaders politiques pour wane sa taxawaay wane sa position malgré le fait que tu es plus dans le monde de la culture mais li nga xam ne ñor na la tey ci dëkk bi nga gis ne laal na askan bi yëpp à maintes reprises tu as fait des lives pour dénoncer pour woon exactement askan bi tamit ci ñaax leen ak yee leen ak conscientiser leen par rapport aux enjeux yi nga xam ne tey dëkk bi foofu la ñu war a jëm je pense que loolu foofu la ñu toll tey pour ñu mën a xam exactement fan la ñuy teg suñu tànk il y a une crise il y a des crises même que ce soit aujourd'hui dans le secteur de l'éducation que ce soit dans le secteur de la santé la cherté de la vie gis nañu impact tamit guerre bi nga xam ne Ukraine bi ak Russie bi muy commencé am ci Afrique ak jafe-jafe yu mu nar a yokk je pense que waxtaan la yoo xam ne tey journalistes yi war nañ ko approprier parce que tey j'ai vu que ces coups de gueule yëpp da nga doon wax mais pourquoi journalistes yi duñu def débat yi pourquoi journalistes yi duñu jël thématiques yi pourquoi journalistes yi duñu kii et c'est des coups de gueule qui sont normaux parce que c'est des thématiques yoo war a xam tey ne askan bi war nañ ci mën a toog gëstu ci dégg des recherches wala yenn reportages yi nga xam ne tey journalistes yi war nañ ko def malheureusement bon le débat est assez bas des fois et ça ne peut pas nous amener quelque part. Voilà, raison de plus nag ma bëggoon tey am sa avis en tant que déjà sénégalais mais aussi en tant qu'ancien parlementaire tey gis nañ crise bi nga xamante ni moo installé wu ci biir Sénégal ba sage-femme yi décrété quand même une journée sans accouchement vraiment nit ñi di grève société civile bi tamit wàcc pour mën a di ñaawlu li nga xamante ni mooy ñàkk matériel bu système médical ñàkk matériel waaye honorable je pense que loolu à chaque fois ñun Sénégal dañuy dem ak émotion loolu je pense que c'est très bien mais problème bi mooy lu tax à chaque fois ñuy xaar benn drame comme lu xewoon ci car rapide comme lu xewoon ci plutôt bateau le Joola moment boobu xaw ma ndax yaa ngi koy fàttaliku ñu revenir un peu en arrière gisoo woon kenn car rapide kuy lang mais ñu def ko benn 3 mois rek suñu jukko ñëwaat tey accident il faut mu am pour ñu mën a def attention ça veut dire que tout le temps il faut ñun ñu am drame il faut dara dal ñu ñëpp a jugandoo xol yi fee ñu wax ko une semaine ñu fàtte du am benn suivi kon honorable loolu je pense que on a un comportement avant ñuy ñëw ci problème matériel tey naka nga gisee tey suñu comportement bi nga xamante ni ñun noonu nañ mel ba nga xamante ne day répercuté wu tamit ci système bi. waaw parce que xam nga lu tax parce que généralement tous les phénomènes que nous rencontrons tey soxna Astou moo xew bon nous on s'est battu même sur l'autoroute à péage parce que c'est un décès de Papis Gelongal moo di loolu au moins ñun suivre nañ combat ba mu jeex ba mu am résultat li nga wax ci bateau le Joola mais kenn topp ko ba mu jeex tey aujourd'hui jusqu'à présent les victimes kenn gisul benn enquête bu wone carrément les responsabilités au contraire l'État a tout fait y compris temps yooyu le président Abdoulaye Wade pour que dossier bi ñu mën ko nëbb te xam nga tey dëkk bu amul sanction
Lépp luy sanction, c'est pour rectifier un tir. Une démocratie qui se respecte, qui marche, qui fonctionne sur des principes, sanction moo koy téye xam nga tey yow bu la yàlla neewee ne tey boo julliwul doo dem àjjana c'est une sanction ça veut dire que pour nga dem àjjana il faut nga julli il faut nga respecter un certain nombre c'est une sanction qu'on met devant toi lii boo ko deful lii moo lay tal malheureusement ñun Sénégalais yi dañu mujjee caaxaane yenn yoo xam ne c'est un bien c'est notre socle bi nga ñu war a protéger mooy dañu war a sanctionner les fautifs du leen sanctionner parce que ay affaire de soxor la wala affaire yooyu mais da nga koy sanctionner pour ñeneen ëllëg bu ñu def pire que ça. Malheureusement on n'a pas sanctionné depuis le bateau le Joola li nga wax on a fait juste 2-3 semaines de comportement jikko yi dellu si waat ñu bàyyi noonu muy dem on a vu beaucoup d'accidents survenir dara amu fi mais avant foofu l'usine qui avait explosé avec les histoires de phosphate là je sais pas si tu te rappelles mooy Sonacos. Bien sûr. Mais alors ban sanction lañ ci jël. Donc mais dëkk yoo gis bu ne bu ñu defee dara ñu sanctionné moom mais xam nga lan mooy base tey dëkk buy dox mooy l'éducation. mais avant base wax nga waxu sanction honorable fan nañ doon ñëw sànq on en a parlé mais sanction yooyu def nañ ko bu ñu sanctionné gis nga nit la grève bi ñëw comme si par exemple li xew en fait yàlla moo ko dogal nekkul seen faute dañoo manqué matériel bu ñu sanctionné moo indi grève bi yëpp parce que c'est comme si ñoom dañoo gis ni la population dañ leen pointé du doigt dañ leen bëgg maanaam joxuñ leen seen cër ñoom loolu nañ wax. waaw mais moom laa lay wax xam nga tey dëkk bu amul règle bu normal parce que man déjà la première personne qui devait aller au niveau de l'hôpital c'est pas envoyer une délégation c'est le ministre lui-même qui devait se déplacer parce qu'il y a eu une mort de personne dañ ko jox ministère lëm pour ñu assurer wuñ ne benn sénégalais du dee si mënul tere nag sénégalais du dee mais au moins c'est à lui de se déplacer il a fallu beaucoup de tollé pour que le ministre fasse une conférence de presse pour qu'on voit une délégation et pour qu'on trouve des boucs émissaires parce que ñoom dañu ne ñun ay boucs émissaires lañu parce qu'ils nous ont pas mis dans les meilleures conditions de travail. Tout à fait. Dem nañu on a vu aussi que malgré ça l'hôpital est dégradé donc day am ay facteurs yu bari yoo xam ne tey mën nañ ko jël teg ko ci table ne la ñii dañu bëgg a jël comme bouc émissaire mais ça revient à la source ñii dañ leen jox liggéey. On travaille public avec les biens publics de leen fay. Aujourd'hui, qu'est-ce qui empêcherait le ministre de se déplacer, de faire lui-même l'évaluation sur place parce que tey coow li indi na problème. Que ce soit là-bas, que ce soit dans les hôpitaux, que ce soit dans les services publics, que ce soit foo jëm dans un service de l'État wala li nga xam ne moom la ñuy fay suñu askan pour ñu mën a am lu ñu bëgg ci suñu réew foo fay dem dafay mel ni yow da ngay saraxu pour ñu defal le service. Da ngay dugg ci yenn structure de santé yi. ngay wax ak nit mu dugal écouteur ci biir ay noppam. ay sage-femme wala ay infirmier. ñu romb la bu ñu lay wax dañuy mel ni ay xale yu ndaw lañ lay waxaat. demal toog fële xaar. Il y a pas vraiment un accueil digne par rapport aux Sénégalais services publics bi ñu leen jox pour ne et fii il faut ñam. Et chaque fois on a mis en avant qu'on a assez de structures on a mis non les structures c'est bon mais c'est des hommes qui gèrent les structures. C'est les hommes qui doivent accueillir les gens dans les meilleures conditions possibles. Parce que neexul kenn du Ndeye Ndack du Cheikh Oumar Sy du keneen mais neexul kenn nga ñëw di jóg guddi wala di jóg di dem hôpital. C'est pas sa coobare que tu es dans une situation extrêmement difficile pour nga dem keroog maa ngi doon waxtaan ak sa benn cousine mais elle m'a expliqué man Cheikh Oumar je suis allé j'étais en état de grossesse avancée. ma am ay douleurs ma dem ci SAMU bi pour ñu xool ma. Mais 3 dames étaient assises ñoom ñëpp ñu ngi def seen téléphone def seen écouteur mu ne il a fallu que ma yuuxu kenn ki ne ma yógal ci table bi mais ni ma yéegee ci table bi noonu la jàpp loxoom sol gant dugal ko sama kii. mais léegi bi nga ñëwee tout de suite avant nga doon dugg ci live bi loolu laa doon wax mooy niñ lay seetee sax dafa yeggu ma ca mais niñ lay seetee sax dafa brusque. mu ne ma Cheikh Oumar j'étais sidéré dama ko yuuxu ba mu génn ma ne ko mais yow tu ne ça ne va pas dans ta tête. mu ne au même moment à côté je vois que bàyyi nañu benn ndaw si benn perfusion bi dem mën a ba jeex ba deret bi di sotti mu ne man mi nga xam ne maa ngi en état de grossesse avancé maa ngi sama minute maa dem fëgg leen ne leen mais kii léegi mu dee parce que deretam mu ngi tuur. C'est dommage. Donc là c'est des questions de comportement personnel. Ah oui. C'est-à-dire comportement personnel bu la wóoree ne yow liggéey bi ngay def neexatul te boo koy def da nga koy def avec un cœur boo xam ne pour mieux faire souffrir des gens qui souffrent déjà d'une maladie. Il y a plus de passion. Parce que le travail qu'on fait, il faut le faire avec passion.
Avec On dit, amour, c'est ça. C'est ça. il y a beaucoup de docteurs qui font le travail normalement. Il y a beaucoup de sages-femmes. Il y a beaucoup de professeurs. Il y a beaucoup de qui. Mais bu nekkee yow dem na ba nga xam ne booy dugg ci structure de santé yow da ngay tiit ci sa bopp. yaa ngay feebar mais da ngay tiit parce que booy jóg sa kër sax ñu ne da ngay dem hôpital da ngay tiit y a un problème. Mais l'État a mis beaucoup d'argent dans les structures de santé. Notre budget est passé de 2500 milliards en 2012 à 5000 milliards. Mais léegi d'accord honorable lii moo tax ma bëggoon askan bi quand même déglu la parce que ay chiffres ngay joxe mais léegi xaalis boobu fu mu jaar si l'État a mis tout ça et que hôpital boo dem lu bëri du fa am matériel du fa am dafay maanaam accueil sax mooy benn nit sax bu war a toog def liggéeyam correctement accueil sax ku war a toog ubbi benn bureau nga ñëw laaj ko mu indiqué la daanaka sax du fa am wala boo fa demee tamit ñeneen nga fay fekk ñoo xam ne loolu du seen liggéey ana matériel bi fu mu jaar. moom laa lay expliquer yenn saa yi même sax da ngay ne matériel bi est-ce que le matériel est à niveau. parce que lañ leen wax ñun indil nañu fi matériel mais amuñu lii manqué na lii manqué na lële manqué na lii l'approvisionnement même de l'hôpital day am ay problèmes. yooyu c'est quoi? C'est un problème de suivi. C'est un problème de process li américain di wax du process c'est-à-dire que yow dina la wóor à un instant te hôpital bi lii la soxla comme matériel. boo jëlee benn Cheikh Omar jox ko mu dem jënd la ay matériels yoo xam ne da nga ko def pour marché rek pour jox ko xaalis mu dem jëndi ay matériels chinois. mu dawal quelque temps après mu panne ñun la hôpital bi scanner bi panne hôpital bi lii amatu fa lii. La structure c'est un bâtiment c'est pas le bâtiment qui tient les personnes. C'est les gens qui le gèrent, qui donnent vie à ces bâtiments-là. C'est le comportement, c'est le directeur de la structure qui veille à ce que l'approvisionnement se fasse normalement. C'est le directeur de structure qui veille à ce que son personnel soit dans de bonnes conditions. Mais xam nga facteur bi am tamit solo mooy lan c'est les grèves cycliques. Tey secteur de santé 1-2 mu grève yëngal gësam. Naka la structure de santé war a mën a tuddee seen bopp yëngal gësam. Mais léegi honorable loolu moom je suis parfaitement d'accord mais li ma bëgg a wax mooy est-ce que ñoom tamit amuñ droit grève ça veut dire que yëngal gësam gaa quand même dafa téere ci xumbalis daal ngéwélisme waaw kuy faj naan yëngal gësam loolu moom vraiment man loolu c'est même pas sérieux mais ñoom tamit imagine nga war a faj nit benn médecin war a gérer 50 personnes benn sage-femme war a gérer 50 personnes mais honorable nag nañ waxante dëgg. moom laa lay expliquer xam nga tey moo tax man je suis pas d'accord dans les sanctions je suis pas d'accord dans les sanctions émotives. Nous les Sénégalais on est très émotifs. moo tax suñu combat du yàgg dañuy dugg ci benn mbir rek ñu émotif ñun ñëpp ñu dem def manifestation yëkkati pancarte gis suñu bopp wëy yuuxu nañu kontaan nañu génn nañu télé def nañu 2 émissions 3 pare nañ ci beex jeex na. Y a pas de moi je suis pas dans une sanction émotive. Tout à fait. C'est un cas je suis parfaitement d'accord. Est-ce que les personnes qui sont des sages-femmes, des docteurs sont dans de très bonnes conditions pour faire le travail? Non. Est-ce que le matériel nécessaire est là-bas pour nous jàppale ko? C'est vrai. Le comportement de la sage-femme, avec le personnel, mun nañ ko jël en charge. Mais ça, c'est une évaluation globale de la situation. On n'a pas besoin de bouc émissaire. On a besoin de comprendre exactement qu'est-ce qui s'est passé pour que les sanctions soient à la hauteur de ce qui s'est passé. Parce que ay nit tamit dañuy jógee seen kër ñu nekk ay sage-femme nekk ay médecins bëgg dem def seen liggéey nu mu ko waree. mais au final tu te retrouves dans des conditions de travail boo xam ne pour nga am benn pousse sax wala benn seringue pour nga mën a def sa liggéey normal da ngay daw ba sonn. dëgg la donc xam nga loolu laay wax sénégalais yi dans toute chose on est émotif. lu ne tëll rek on est prêt pour faire beaucoup de bruit. bu affaire ba jeexee ñu fexe ko demaat ci le lendemain ci affaire bi. Tout à fait indignation mënul ñàkk xam nga tey dara bu amee indignation population bi ñëppay jug naqarlu li nga xamante ne vraiment soxna si dund na ko surtout jëkkëram wax ñu ne grossesse avancée na ma ne leen man ci sama xalaat bu gàtt waxuma ci sax publiquement mais dama ne même bu nekkee grossesse à risque la raison de plus pour téye ko gérer ko ne serait-ce que dëfal jëkkëram wala dëfal yaayam wala moom dëfal ko léegi nag bu nekkee mënuñ ko woon gérer parce que dafa am problème mu matériel est-ce que yaakaaroon ne sanction bi waru woon mën a yem ci directeur bi waroon na gën a mën a kawe parce que tamit je le rappelle que Diouf Sarr que je respecte beaucoup hein sincèrement boo waxatee ñu naan man faruma man Sénégal laa faral mais tey aujourd'hui bu doon yeneen dëkk ministre bi est-ce qu'il allait s'en sortir comme ça benn sachant que nag je le respecte il a fait un travail remarquable durant
Covid bi daal ni mu ko géré il a reçu beaucoup de félicitations et cetera de ñu on va pas cracher là-dessus mais tey ci géré bi Diouf Sarr il a perdu Dakar il a perdu Yoff est-ce que yaakaaroon ni fallait que mu am lu mu sexalee askan wi moo tax mu jël réaction boobu parce qu'il n'est même pas parti dafa yónnee délégation te man j'estime que lu dal sénégalais bu ndaw sax kilifa gi nga xam ne yow lañ dénk wàllu boobu yaa war a jóg nga dem parce que le président aujourd'hui ne peut pas se lever et aller partout sachant qu'il a des ministres. Ouais, mais Ndak, la première erreur, c'est quoi chez nous les Sénégalais, surtout à cette époque-là avec le régime de Macky Sall, c'est d'avoir tout politisé. Diouf Sarr, on lui a donné un ministère pour qu'il travaille. Waru won sax ay dem ay ville de Dakar, ay commune de Dakar. Moi, j'ai toujours été contre ces ministres maires. Ça, c'est impensable. Ça ne fait pas avancer un pays. Tu ne peux pas avoir dans une direction, par exemple, que tu prennes la direction du ministère de l'urbanisme, tu as le ministre de l'urbanisme, il est maire de sa commune, tu as le ministère qui est en charge du logement et les ministres dans sa commune, mais personne ne va travailler. Un ministre, c'est pour servir les populations et les servir dans les meilleures conditions possibles. Donc, yo, mouno ñone, da nga nek ministre en charge un ministère stratégique comme ministère de la santé. Nga bayyi ce ministère bi ngay def ci àll bi da ngay bëgg nek maire de Dakar ba légui ay tolof di am ci secteur de la santé. Ça c'est un problème. Aujourd'hui, tu ne peux pas aujourd'hui avoir des ministres qui ont des charges pour mener avancer leur dëkk bi. Nga gis des directions, le directeur dem di wuti mairie commune, le ministre dem weti di wuti mairie commune, mais on n'a plus d'État. C'est-à-dire que le président doit être conscient que la politique dafa am ñu ko wara def. Les ministères, ils sont là pour tout le peuple sénégalais. Aujourd'hui, normalement, dans un État normal, le ministre démissionne ba paré baye dem yoonam. Parce que lolu moy norme. On te donne un ministère pour sauver des vies. Bo démé ba constater qu'il y a des failles, da nga wara né man dem na ba fi mëna yam té li c'est extrêmement grave. Je démissionne parce que je pense que j'ai une vie c'est une vie quand même, c'est pas Sénégalais yow lolu je pense que ce sera vraiment donc deuxièmement wow. Nous on n'a pas de prise en charge psychologique des familles yi nga xamné dañuy subir li soxna à se subir. Lan lañu xam au Sénégal dara dal na nit ñu dem muti ay enveloppe jox ko pour ñun def nañu geste bu kawé mo ngi ñew fekk famille bi tok ñu dajale leen ñew na voilà le ministre indil na leen enveloppe 5 millions pour ñun def nañu lu reuy di leen defal yalla nako yalla yërem jeex na waji déna faté nañu on passe à autre chose. C'est très mauvais parce qu'il y a pas de sanction et la famille elle est mal prise en charge. L'impact psychologique est là, mais surtout les sanctions qu'on devait prendre au niveau des structures de l'État, qui par rapport à l'Union règle les problèmes et dit définitivement, on l'a pas fait. Le secteur de l'éducation aujourd'hui est un secteur complètement en crise. C'est l'eau nous dissocié avec le secteur de la santé. Parce que ni di dem ci santé dañuy jangi ba paré duñu xey rek dem santé dañ leen di jangal fan lañ leen di jangalé ci système éducatif bi et le système éducatif est en faillite. Donc il faut qu'on aille à la base ñu régler wa suñu système éducatif pour man li ma gëm moy sénégalais à 16 ans war nañu am sen bac à 18 ans 20 ans sen jang paré nañu spécialisé wu. On perd du temps vraiment ci système éducatif boo xamante ne je le rappelle dafa yàggoon parce que en Europe da nga gis xale boo xam ne 14 ans 15 ans 16 ans ñu am seen bac mais ñun da ngay système bi dafa metti jàng bi metti déjà te duñu jàngal sax maanaam da nga gis sénégalais boo xamante ne honorable chaque jour ma daan koo wax mooy liñ lay jàngale yow ak sa bopp duñ la jàngal sa dëkk bopp bu baax duñ la jàngal Afrique bu baax tout le temps li nga xamante ne mooy dëkku jàmbur yi nañu jàngal naam sax baaxul mais est-ce que tamit loolu war na mën a tax ñu xam ñooy ñan honorable dégguñu ñenn ñi dégguñu tubaab dégguñu français dégguñu olof. mais nag tu sais man lan lay reetaan souvent ci dama leen yërëm te à chaque fois je le dis tu peux pas avoir des étudiants tu dis qu'ils doivent être la crème de ce Sénégal là ñu war leen bàyyi ñuy jàngi ay yenn fascicules yoo xam ne en 1960 seen parents yi ñu ko doon jàng alors que l'internet existe le téléphone portable tey lii ñuy def man ak yow des années dernières on ne pouvait pas le faire c'est que la technologie a avancé pourquoi tu veux faire en sorte que l'étudiant
ay apprendre des fascicules yoo xam ne bu ko tapé en une seconde mu am les réponses au niveau de l'internet. doo ko dindil loolu moom mu avancé ak jamono. doo ko may moom mu rattraper le retard bi nga am c'est-à-dire que nous on fait tout pour sanctionner nos étudiants pour yàggal leen fa. bi boo gisee étudiant bi génn à 25 ans 26 ans 27 ans il n'a même pas de matière carrément pour être bon pour sa société. Et donc c'est un handicap. Tout à fait. Non. moo tax ma ne tey suñu système éducatif dañu war a fexe ba ñu l'élève à 16 ans mun na jàng diineem mën na génn à l'école mu am bakam à 20 ans il a son master il est peinard il commence à se spécialiser dans la vie 75% yi dañ leen yóbbu formation professionnelle la ca des ñu mën leen def une bonne élite pour ñu mën a toppatoo suñu société noonu lay Allemagne di def noonu lay Corée du Sud di def noonu lay yeneen dëkk développé def pourquoi parce que ci base bi ngay fonder sa société ci base bi ngay defaree sa structure de base mais bu ñu demee ba sage-femme yi génn te amuñu formation bu mat ba pare fu ñu leen yóbbu ba pare amul matériel bu mat amuñu accompagnement bu mat ku nekk di casse pour ay salaire ñuy yokk ku nekk di casse pour ñu yokk leen ay ñu li ñuy jëlee seen kër ku nekk di casse pour des trucs sociaux finalement le travail ne va pas être fait. Mais je pense que li nga wax yëpp man dama ci d'accord parce que aujourd'hui on ne peut pas parler du système sans pour parler de l'éducation def nga fa benn parenthèse bu am solo léegi mooy li ma la mën a wax tey système bi ku ko doon wax rek fépp la am problème tey am na ku ko wax sànq boo duggoon tamit dem ci bureau yi nga war a liggéeyante ni ñuy liggéeyante këyit sax dafa yàgg honorable ça veut dire que ñun bu ñu juddoo ba tey ni ngay raawee dem outil te duñ ko digitaliser loolu je pense que nekk na benn perte temps boo xamante ne ñun war nañ ko mën a dépasser mais tey honorable tey mënoo xëy tamit nga jàng ak ni école méttee ni am diplôme mu hôpital méttee honorable système bi dugal ay milliards dans la santé te ñoom tamit duñ ci gis seen bopp man xam nga tey man mës naa sax nekk victime man li may wax mooy nit da nga war a am laa biir surtout ngay liggéey yenn liggéey boo ko mënul mais va-t'en mais problème bi mooy tamit honorable liggéey boo xamante ne dafa metti ñun par exemple daa mel ni ñun ñuy liggéey télévision production El Hadj Ndiaye tey woo ñu par exemple joxuñu caméra bu baax joxuñu lumière bu baax man sama lumière bu xawee lëndëm wala son bi am problème rek ba internet commencé naan problème mu son man damay énervé parce que dama naan waroo liggéeyloo nit ba pare matériel adéquat ba nekku fa xaw ma ndax yaa ngi comprendre fi may waxee tey jaaykatu journaux bi sax boo koy liggéeyloo am na le strict minimum boo xamante ne war na ko am hôpital tamit quel que soit alpha quel que soit yenn sage-femme parce que c'est pas tout le monde médecin yi c'est pas tout le monde bien vrai que ñoom ñëpp léegi dañoo bàyyi seen hôpitaux jël seen xaalis ubbi ay cabinet xam nga da ngay rang hôpital bay bëgg a dee rang bi sax du yoon war nañ mën a digitaliser ku nekk nga jël sa rendez-vous comme en France comment ça se passe aujourd'hui on ne peut pas situer une certaine responsabilité am na ñu ñu sanctionner te man je pense que loolu c'est normal mais honorable tey qu'est-ce qu'il y a lieu de faire milliards yooyu kenn mënu la wax que fan la jaar man c'est ça mon problème parce que tamit aujourd'hui naan sage-femme yi dañoo réew sage-femme yi ñu ngi def lii dañuy reye d'accord uma ci seen doxalin sage-femme yi vraiment waaye nag seen ñaxtu ñoom yàgg nañ ko dégg yàgg nañ dégg hôpitaux yaa ngi grève te lii amul xaw ma ndax vous me suivez ou pas parce que liggéey quand même état da leen war a jox matériel jox leen ambulance defar tali yi ba nga xamante ne ñi nekk dans des zones reculées bu ñuy ñëw sax pour accoucher vraiment honorable bu ñu sonn tamit. waaw mais loolu laa lay expliquer xam nga tey yaa ngi laaj ci investissement état mënuñu nee ne état bi investirul dans les hôpitaux. On a vu le président aller ici dans les régions faire l'inauguration des hôpitaux mais hôpitaux yooyu boo demee tey ñi ci ëpp fonctionné wul parce que le matériel le personnel n'est pas là-bas. ñaata hôpitaux mais c'est l'état parce que xam nga je dis toujours que gis nga les actes politiques bu nekkee tu fais de la politique politicienne les actes politiques te rattrapent toujours. tey boo demee inauguré dara loo xam ne matagul. ba askan bi gis ko mais dañ lay mere. parce que boo xasee bu infrastructure c'est pour que mu nekk lu fonctionnel. pour que cette structure là soit fonctionnelle. et donc nous on est habitué à poser des actes politiques pour wane ne Sénégalais ñun def nañu dara on a construit des hôpitaux on a fait ça mais tu construis une ressource humaine des ressources humaines. c'est les ressources humaines qui tiennent un pays. donc am na koo xamante ne c'est important parce que nee nañu te lañ bokk il m'envoie des messages envoie-moi les commentaires sur le téléphone alors Guité nee na Sénégal formation
malheureusement il faut bind tamit muy oyof nee na formation bon malheureusement Oumou Guissé bon les skills de développement surtout dans les universités et écoles secondaires l'entrepreneuriat le leadership des aptitudes sociales au lieu de se focaliser sur ces théories enfin le système éducatif est à revoir voilà loolu je pense que wax nañ ko malheureusement le message est parti yónnee leen ma ko honorable mën ko répondre c'est vrai que ci ngeen bokk questionnaire yi waaw yónnee leen ma ko le temps honorable Daniel dina mën a répondre à toutes vos questions Omar merci de m'aider tu m'envoies tout par message capture et puis ma balancer ko waaw honorable jéggal ma mais il a parfaitement raison j'ai lu son commentaire aujourd'hui il faut revoir le skills mooy ñu xool ni parce que tey aujourd'hui tu sais li nga doon wax ci sage-femme bi gis nga lépp carrière bu nekk dafay am un suivi dafay am un renforcement de capacité doo ne sage-femme bi ba nga duggee tu es devenu sage-femme bàyyi ko mu nekk 30 ans sage-femme rek moom itamit day dem ba lu bëri du day manqué ci moom tu dois faire une carrière am da nga ko war a suivre permettre que moom mu gën a développer ay aptitudes am renforcer ay capacités moo tax ñuy da ngay gis ay hôpitaux yu bëri yenn saa des cycles de formation des mises à niveau tout yëpp parce que c'est ça qui te permet aussi, tu te sens dans le bain, quand je m'améliore, j'améliore mon travail, j'améliore des conditions de travail. Mais il y a ça, il faut être pendant 10 ans d'avancement. Mais il faut que tu taille. Les besoins nécessaires. Parce que ni tamit bo duggé ci liggéey, c'est pour nga am loy jëndé kër, lo bu jënd dundalé sa bop, lo soutenir sa famille, c'est pour construire, c'est ça en fait le travail. C'est pour un bien-être social. Mais aujourd'hui, regarde toutes les revendications tournent autour de quoi. La plupart, ce sont des revendications de tourner de l'année, de nous bëgg am ay logement. Mais waruñu tollu ñun Sénégal foo xam ne ku jóg éducation, santé, loola ñun dañu war a am ay logement. Xam lu indi loolu? Spéculation foncière. Parce que bu ñu deful woon spéculation foncière, ñu bëri ñuy laaj augmentation de salaire. kon honorable balaa may ñëw ci Oumou Guissé da nga wax lu am solo mooy je pense que les internautes si vous êtes d'accord wala ou pas maa ngi leen di déglu loo leen bind tamit dinaa ko jàllale honorable mooy tey da nga bëgg a wax que problème bi ñëpp di coow ku nekk am maanaam la bëgg la part du gâteau mooy dafa am fu mu commencé mooy ti mbirum foncier bi ni ñuy dégg milliards yi dégg foncier yi ku nekk booy liggéey dignement yaakaar nga ne yow tekk woo sa dëkk parce que gisoo ci sa bopp loolu nga bëgg a wax mais ndax le professeur avec le maître d'école, avec la sage-femme, le médecin qui travaille dans le public, ils n'ont pas le salaire d'un ministre, ils n'ont pas le salaire de certaines personnes pour se permettre de s'acheter certains terrains. Donc, nous devons revendiquer parce qu'ils font partie du peuple. Ils ont droit à un droit. Qui ont un salaire qui ne peuvent pas leur permettre d'avoir des villas de 200 millions, de 500 millions, de 3 milliards, de 2 milliards. C'est compliqué aussi. Aujourd'hui, tu ne peux pas avoir un ministre normalement qui doit avoir une maison simple comme tout le monde, se taper certaines villas à des centaines de milliards, alors que le médecin qui se tue, la sage-femme qui se tue dans le secteur public, alors que tous ceux qui travaillent dans le secteur public ont du mal à avoir un 100 mètres carrés. Aujourd'hui, un mètre carré, bon arrête là le fils, le terrain, le 300 mètres carrés te revient à 22 millions. Ban sage-femme wala ban infirmier wala ban kii moo la mën a liggéeyal loo xam ne tey dina ko may mu jënd un terrain à 22 millions de cinq amul parce que leur capacité financière amul donc toutes les revendications que tu vois là ça tourne autour du foncier. Ça c'est le danger qu'on a mis dans le pays, c'est-à-dire qu'aujourd'hui tant qu'on n'a pas réglé ce problème de foncier ku nekk ci ñun am na droit revendiquer ne dama bëgg a am sama suuf parce que man tamit corporation bii laa bëgg li ñu war a am suñu suuf alors que suuf waroon na yomb boo xam ne boo xam ne médecin bi ak infirmier bi affaire bu ñu leen ne dañoo bëgg 150 mètres ils l'ont pris à un prix tellement bas bu ñu demee banque bi ñu lebal leen xaalis ñu tabax ils sont en sécurité. Mais ñoom ñu xool seen bopp def carrière ñu yore ay famille mun ñu am fu ñu leen di dugal à un moment tamit dañuy fippu dañuy ne mais écoutez il me faut une maison il me faut dégg naa ministre bi may nañ ko 1000 mètres carrés dégg naa xaritu président may nañ ko 2000 mètres carrés dégg naa les conseillers de Golfe Sud may na leen ku nekk 300 mètres carrés sur le littoral. Mais man tamit nga xam ne maa ngi xëy di sonn. du ma nangu man may rey sama bopp ma nekk dans le public. Et que je n'ai pas. Donc tey moo tax man depuis le début j'ai dit nee naa leen DGID direction générale des impôts et domaines tant que tasuñu ko day tas dëkk bi parce que ça touche tous les secteurs de notre vie. Tous les secteurs de notre vie sont touchés par le foncier. Maintenant, si je comprends bien, je pense que ce débat, on a commencé avec la crise des sages-femmes, mais on a éducation, on a problème foncier. Ça veut dire que, si je le comprendrais,
ñun santé nañ gis mais le problème est beaucoup plus large que ça. Il y a des non-dits dans ce dossier-là. Et il y a aussi benn commentaire bu ma bëgg a jël mooy Oumou Gissé nee na l'empathie et la bienveillance ne dépendent pas des moyens ou conditions de travail tamit nee na mais il est où le temps il est temps qu'on se batte plutôt pour plus de moyens et d'appareils et cetera voilà moom nee na empathie nag même buñ ko amul aajoowul daal condition de travail tamit voilà yow lan nga mën a tontu Oumou. waaw mais xam nga empathie c'est quoi c'est tey ma nekk dans un secteur de travail public surtout privé dañ la koy jàngal di la ko forcer mais public surtout pour que bu malade bu ñëw ak condition bu mu ñëwee nga woon ko ne yow yëg nañu sa douleur mais xam nga booy génn sa kër pendant des années ngay def benn liggéey yow gisoo ci sa avancement ngay gis yeneen yoo xam ne les problèmes de la vie la cherté de la vie nga gis li nga doon joxe da nga doon joxe avant 1000 francs léegi 4000 francs ngay joxe sa kër pour nit ñi mën dugg yow sa salaire yokkuwul tu arrives au niveau de ci sa lieu de travail avec autant de problèmes que la personne qui arrive chez toi. Donc yow empathie bi ñu ci war a am doo ci def toute la mesure parce que tu n'es même pas yow ci sa bopp dans les conditions idoines parce que tu es activien léegi yow li ngay def mais da ngay dugg ci yenn bureau yi nga wax ak benn nga wóor na lim na tonton mu ngi lay bëgg xëpp problème alors que c'est pas ta faute. Je suis d'accord l'empathie ça doit être dans le secteur de la santé dans l'éducation dans tout ce qui est public fu ñu war a dem ñun dañ ñu war a ubbil mais tu prends da nga wax secteur de santé mais nañ jël suñu mairie boo duggee sax di bëgg a def on a l'impression qu'on va dans quelque chose de privé et yow toogal fële xaaral bu maire bi ñëw et yow non demal ba ci kanam et mais il te parle avec un certain ton tu te dis mais dans quelle administration pour wax ko benn moom mooy dañ lay wax bu ñàkk kersa ba nga xam ne yow sa xol day génn waaw mais xamadi bi tey dafa jéggi tayoo xamadi bi tey je m'excuse nag mais c'est devenu tellement énervant à la limite tu vois sur les réseaux sociaux les gens s'insulter tu vois ñuy waxante lu ñaaw c'est-à-dire que on est devenu dans une société où peut-être les gens se disent wax lu ñaaw def lu ñaaw xaaw yi sutura c'est-à-dire que c'est devenu à la mode c'est kenn day wax lu bon nga gis 1000 mu gis ne gars yi defal nañ ko 1000 vues wala 10 000 vues 100 000 commentaires et il se sent très très à l'aise comme s'il a fait quelque chose de bien alors que c'est mal c'est pas bon pour la société sinon ñun nekkatuñu société du ñu ay bàyyi ñun ay nit lañu dañu bokk ci société am ay normes bëgg yar suñu doom ne ay jullit lañu dafa am lu ñu fonk lu ñu bëgg mais dans ça aussi l'État a vraiment responsable honorable tey lan moo nekk solution parce que tamit c'est vrai qu'il y a beaucoup de problèmes mais il faut vraiment ak li ñu fi wax yëpp ñu trouver des solutions ci commentaire yi tamit Omar tu m'envoies les solutions lan lañ war a def et qu'est-ce qu'on doit faire en fait naka la population bi tamit war a booloo parce que même pour def ay sitting pour def ay wàcc ñu ñaxtu il y a des groupes séparés comme ku nekk da nga bëgg a wane maa ngi fi lu tax société civile bi tamit benn instant honorable pour benn xeex boo xam ne ñu ñëpp a ko bokk du ñu booloo du ñu mànkoo ñu ut solution parce que lii ñaaw na ba pare waaye buñ ko bàyyee nii mu gën a ñaaw qu'est-ce qu'il faut faire dans ce cas de figure on a sanctionné tout le monde s'est révolté ba fan nga yaakaar ni le problème bi nar a dem ak lan mooy solution bi tey. waaw xam nga solution doo xëy rek c'est pas un bâton magique qui va régler tout mais il y a toujours un départ. Tu vois par exemple on aime beaucoup donner l'exemple du Rwanda bi nga xam ne dem na guerre ba am résultat yu mu am tey nit ñi yaru il faut ramener les pendules à l'heure il faut repartir à zéro. am na fu muy toll da ngay def perte et profit da ngay ne comme fii la génération bi toll on va aller vers des réformes structurelles à la base on va recommencer à zéro notre système éducatif qui n'est plus bon aujourd'hui la France ne peut pas être notre référence seulement en système éducatif dañu war a seetaat suñu système xoolaat suñu priorité et on va créer toute une nouvelle génération dans les 15 prochaines années buy ñëw à 16 ans dans 20 ans c'est-à-dire que à partir de l'instant T on se détermine que génération bii di ñëw dañ leen di formater ba ñu mel nii parce que génération bi de toute façon comme egg nañu degré de bi nga xam ne tey ça ne colle plus par rapport ak suñuy besoin suñuy réalité li ñu bëgg a def il faut créer toute une nouvelle génération pour ñu mën a jël en charge une nouvelle société qui s'entend autour de nos priorités li tax ma koy wax parce que nous on entre dans une période très décisive de notre vie de notre vie économique le Sénégal a du pétrole le Sénégal a du gaz on est à 1 an de l'exploitation du pétrole et du gaz, ça veut dire qu'il y aura énormément de ressources qui vont entrer dans ce pays. Si notre jeunesse, si ces gens qui sont là et des leaders politiques
ne sont pas capables aujourd'hui de réfléchir comment gérer de manière intelligente nos ressources-là, ça veut dire que ces ressources-là vont nous échapper. Mais est-ce que ça les arrange, honorable, est-ce que ça les arrange aujourd'hui, certaines personnes, bien sûr, mais est-ce que ça les arrange que Sénégalais yeewu? Est-ce que ça les arrange? Parce que nous, xam nañ ni ñun peuple lañ boo xamante ne ñun wax rek nañuy def. Wax rek du ñu dem jamais vers l'essentiel, du ñu dem jamais vers jusqu'au bout. Boo demee sax ñu ne ah non diw dafa bëri wax wala boo waxee critique rek ñu ne ah dafa bañ diw. Bañal amu fi mais tey li nga wax dafa am importance système éducatif bi est-ce que yaakaaroon ne war nañ jël des élites des jeunes yoo xam ne dañ leen di jàppale dugal leen fenn fayal leen ngir ñu mën leen préparer à être des ingénieurs loolu nga bëgg a wax wala. Non mais xam nga loolu c'est une partie dama ne man je parle du système éducatif de manière générale tu refondes tout. Tout. Si tu veux créer non tu refondes tout parce que aujourd'hui tu vois le système français il dégrade tout le temps au niveau national. Au niveau international. Les universités françaises vont de plus en plus vers le bas. Oui. Quand tu veux être parmi les meilleurs, tu cherches les meilleurs et tu vas t'accrocher à ces meilleurs-là. Aujourd'hui, man duma taal télé suma kër parce que xam naa ne débat yi may gis ci télé bi ak li may gis ci Ramadan bi gis ci ñu ciy waxtaan amuluma benn njëriñ amuluma benn avancement. jël nañu diine bi di ko caaxaane lu nekk dëkk mënoon jël lu nekk na da nga koy caaxaane parce que après ton pays je suis désolé, ça va sauter. Ça n'a pas de sens. Aujourd'hui, est-ce que les leaders politiques, tu les vois débattre sur les enjeux du pays? Ku nekk mu ngi bëgg ma falo. Politique bi dëgg la. Ku nekk mu ngi wut nu muy falo ñii dañuy xëccoo pour nekk assemblée nationale ñii ñu ngi xëccoo pour nekk président de la république ñii ñu ngi xëccoo pour nekk alors que dans un pays on doit avoir au moins un consensus. Gis nga tey mais gis nañu tey Marine Le Pen ak kii débattre nañu sur beaucoup de sujets. Aujourd'hui, on n'a pas un débat sur on a des débats personnels, on a des débats mais on n'a pas des débats structurels pour nous ne fii li ñuy jóge def dem fële. Di ñu gis ci plateau yi ñooy des gens qui nga xam ne c'est tout le temps on ne s'entend même pas sur les plateaux, les gens s'insultent presque quand ils prennent la parole. Parce que ku nekk gëm ne li ngay wax yow moo ëpp doole wala moo war a gën a bëri buzz que Ndeye Ndack lu muy wax wala Cheikh Oumar lu muy wax. Alors qu'on doit dañu waree waxee xel waruñu waxee xol Sénégal nekkatul dëkk bu caaxaane Mali daanu na pour qu'on rebâtisse le Mali c'est complètement compliqué le Niger est dans une situation très difficile ñu wax mu neex mu naqari ñu Guinée-Bissau la même chose Guinée-Conakry la même chose ils sont dans des situations difficiles donc ñun bu ñu yàlla mayee ñu am une certaine stabilité on doit avoir l'intelligence de se mettre autour d'une table pour nous voici les consensus forts sur le pays, sur l'éducation, sur le système démocratique, sur les élections. Aujourd'hui, c'est même pas compréhensible de jël benn carte d'identité, de produire ko, ñu ne la nga dem joxe sa carte d'identité, nga ñëw jël si ko ñu bind si ginnaaw ne yow mënoo voter. Tu as 18 ans, tu es éligible et tout ça. Ñu ne la léegi il faut qu'une commission permanente ñëw pour ñu mën la dexe. Et ça n'a pas de sens. À 18 ans déjà, on doit donner les gens la possibilité. Faut mën a dem imprimer sa carte d'identité nit ñi mën nga voter fu la neex defal la ne yow am mais c'est des choses c'est-à-dire qu'on met des contraintes au niveau du citoyen yu koy perteloo ay temps xaaral bu commission bi ñëwaat nga mën a ñu defaat ñu imprimer la mais sa xaalis yow Ndeye Ndack ak sama xaalis dañ koy imprimer donc il y a beaucoup de problèmes structurels yoo xam ne war nañu discuter ba trouver un consensus de 60-70%. La ci des ku nekk mën a xëccoo réew mais da nga koy xëccoo ci base yóbbu ko kanam pour qu'on soit parmi les meilleures élites en Afrique. Et aujourd'hui, le football nous a montré que c'est très possible que le Sénégal aille de l'avant. Sadio Mané aujourd'hui est devenu un ambassadeur international de la vitrine du Sénégal dans le monde. Képp ku xamul woon Sénégal pendant la Coupe d'Afrique, tu as tapé le nom du Sénégal pour xam fan la Sénégal nekk. Ñu ngi dem Coupe du monde. C'est du marketing territorial. Tu vends ton pays. Mais booy jaay sa dëkk kii wàcc dëkk ñëw feebar. Ñu yóbbu ko hôpital mu gis condition mu ne mais ce pays ça va pas. Il y a pas de priorité c'est une question de priorité dëgg la. man mii lay wax dal na ma j'étais encore jeune ba ma amee méningite. day dem Fann sama yaay yanu ma di ma yóbbu ak sama papa di daw. yaakaar ne damay dee. on est ma fekk fa pour te dire que ça fait ce dont je parle ça fait 30 ans. Ils étaient en grève. Mais xam nga lan moo ma sauvé. Le docteur Bernard Diop bi nga xam ne tey sama papa moom moo ko doon loger la sama yaay xàmmee kooku daw jël si ma ñu dagg seen grève ñu toppatoo ma ba sauvé ma sinon à l'heure actuelle du ma toog du wax ak yow.
bu sama yaay xamul woon docteur Bernard Diop ak sama papa mooy man dee na. Donc ça veut dire dans quel pays où il faut connaître quelqu'un pour qu'on puisse sauver une. si fii foog nga am yumpaañ ak tantay bàjjen fépp pour nga mën a génn si. Donc loolu la te gis nga la crise ukrainienne et la crise avec la Russie est en train de redéfinir encore le monde tey gis nañu ñu bëri xamuñu woon ne blé Ukraine moo ko doon joxe tey ñu koy kaasi ne blé bi day yokk carburant bi dina yokk les impacts économiques au niveau du monde et de l'Europe se feront sentir mais yooyu la ñu war a réfléchir commencer préparer suñu jeunesse bi pour demain naka la ñuy jëlaatee loolu ci parenthèse boobu noonu léegi avant may ñëw ci parenthèse boobu noonu Ali Fall parce que dama leen ci bëgg a dugal ñi participer nee na première solution service militaire nee na obligatoire yow honorable non defal ma benn résumé ci service militaire est-ce que vous êtes pour ou contre service militaire ngir yar bi parce que ñun tamit suñu yar tamit président bu ñëw dina sonn ak ñun sénégalais loolu moom moi je vous le dis man population bi yéen laa faral waaye pour président bu ñëw dina sonn dama ko yërëm. non xam nga tey ku fi falu ba ajak-jak bu nekkee nii lañ def il ne va rien régler parce que nit ñi teg nañu ne dañoo jaawale liberté ak anarchie c'est-à-dire ku lu nekk lu la waay neex wax kooku bu amee ci dëkk mooy dëkk bu du avancé le service militaire je suis d'accord ba président de la République di lancer fii son programme pour parler des 350 ou 450 milliards pour la jeunesse et dama ne la ñuy jël une partie boo demee ndaak ba dem ba def sa ba nga nekk lycée yenn saa yi di nga am ay notes yu baaxul waaw mais dañuy nee ne kii nañ ko dugal pendant 3 mois au niveau du service militaire li mu waroon dem bu demee foofu mën na am benn pécule ñu toppatoo ko jàngal ko métier foofu pendant ces 3 mois là en même temps dinañ la jox benn pécule tu sors on te donne une note mu remplacer sa note bu bon boobu ça veut dire que tu as gagné en expérience tu as eu un peu de pécule mais aussi on t'a formé pour avoir une discipline xaalis boobu boo ko naree def sur un X de nombre de personnes d'étudiants wala d'élèves après ñoom da ngay am benn graine bu baax parce que day fekk ñoom formaté nañ leen xam nañu discipline ñu dëkk bëgg nañu seen dëkk ils sont devenus encore plus patriotes parce que ils sont passés par des mains experts won leen pendant 3 mois yi dañu bëgg 1 mois yi ngeen bay 1 mois yi ngeen def lii 1 mois formation professionnelle boo leen génnee dinañ leen jox 15 de moyenne wala 17 de moyenne wala kii moyenne boobu nga dellu ci mun nga nekk nga valoriser ko ci sa étude nga bañ a tardé mais ça renforce donc l'éducation civique passe nécessairement par l'armée tout le monde c'est pas obligatoire mais montrer qu'il y a des incitations yoo xam ne tey boo fa demee dinañ la jàppale même boo amee yenn niveau yi dinañ la jàppale ci bourse parce que nangu nga dem def benn service militaire. Parfait je suis d'accord léegi nag Arba nee na combien de ministres se soignent au Sénégal man j'irais jusqu'à dire tous ces présidents malades se soignent en France am na hôpital américain bi nekk ne yi je veux dire hôpital boobu honorable ça veut dire que tous les chefs d'État en général se soignent là-bas milliardaires au Sénégal ñu ci bëri foofu nañuy fajoo tey koo xamante ne yow sa système santé baaxul da nga ko fiy bàyyi dem faju feneen loolu est-ce que tamit loolu noo ko jàngatee. waaw mais xam nga tey ku liggéey xaalisu boppam nekk milliardaire u boppam bu la neexee nga faju fu la neex mais yow dañ la jox un service public boobu ci ngay fayeeku ci impôt wu sénégalais bu nekkee dem nga ba yow xam nga ne booy faju da ngay dem à l'extérieur ça veut dire que yow service public boobu da nga leen war a delloo seen ndombo tànk parce que tu n'as pas pris les mesures idoines yi nga xam ne sénégalais ñoo la jox ba nga nekk ministre pour ne man lépp luy service lu baax dama koy am pour suma askan dinaa xaru ba li ma nar a dépenser di dem bay France di faju wala États-Unis ma feneen naa fexe ba sama hôpitaux yi nekk à ce niveau là ma bañu dem à l'extérieur parce que aujourd'hui tout est technologie c'est la formation c'est la technologie c'est le savoir-faire c'est respecter sa population la dignité de ta population tey américains yi amoo xalaatoo ñaar nga def leen yenn affaires yi parce que da ngay ne boo ko defee seen état dina leen défendre waaye nag ñoom sax li ñuy fay taxe xam nga tey Europe quoi qu'on puisse dire li ñuy fay te ay impôts dans les 70-75% je sais plus xamatuma chiffres yi te ñuy am xaalis ñi Amérique li ñuy fay taxe dafa bari ñun en fait baana beeg bien vrai que nag man je les respecte ñi nga xamante ne tamit voilà mooy comme ni ñu koy waxee bawol yi en fait du sax bawol yi am na tur nu mu tudd ci kii honorable dimbale ma
informel. secteur informel. li muy dugal xaalis ñëpp xam nañ ni bari na mais est-ce que yaakaaroo tamit que voilà secteur informel bi nu mu mel est-ce que waruñ ko mën a redéfiniraat mën ko defaraat ba nga xamante ni tam population bi dinañ ci gis seen bopp parce que comme wax naa ko sànq le Sénégal a presque tout donné à ses fils à ses enfants mais ñu ci bëri honorable lu ñu delloo Sénégal yi leen Sénégal jox. mais xam nga aujourd'hui man peut-être qu'on est en train de trouver une solution sur la terminologie du secteur informel. Parce que de plus en plus, tu entends parler d'économie sociale et solidaire. Et je considère que vraiment notre économie est une économie sociale et solidaire. Ce n'est pas une économie informelle. C'est-à-dire que notre modèle économique, bien adapté à l'occidental, n'est pas l'économie normalement sur laquelle on doit se baser. Parce que l'économie informelle, moom en réalité mooy l'économie sociale et solidaire da ngay gis kenn koo xam ne tey benn liggéey lay def mu dundal toute une famille. Effectivement. Mais structuration bi ñu ko jëlee c'est-à-dire structuration bi ñu la bëgg a yóbbu pour yow nga dem inscrire def say formalité administrative def say kii yooyu moom moo am ay jafe-jafe yu bëri yoo xam ne dañ ko war a xoolaat pour faciliter ko pour ñoom ñu mën a bokk ci économie bi mais tu ne peux pas avoir un pays où 90% de ton économie est assise soi-disant sur l'économie informelle et que tu puisses aller de l'avant, c'est pas possible. Tout à fait. C'est-à-dire que tu dois réfléchir sur les mécanismes. Képp ku nekk dans l'économie informelle, tu vas dire que c'est une économie sociale et solidaire. Mais parce que dañoo jàpp ni ñooñu en fait que jàng ci fekk kenn dàqu leen liggéey ñooy njëkk a jug ñooy njëkk a xëy xam nga ci dara ñoo yor njaboot gi wax nga ko sànq mais maanaam population bu ndaw bi nga xamante ne xaw ma bugguma wax ay 5% mais maanaam on va se comprendre ñi tuuti ñi mooy les intellectuels nga xam ne ñooy fay ñoom nañ xam ñoom nañ loi bi ñoom lay wax et cetera ñoom ils se comprennent mieux entre eux est-ce que yaakaaroo ni lépp loo xamante ne système bi def na ko rek ñoom la ko defal bàyyi ñi nga xamante ne ñoom nañ jàpp ni daanaka ñu ngi ci nekk ci secteur informel. Il y a une erreur que tout le monde fait et même l'État le fait souvent secteur informel bi jàng nañ de jànguñu de c'est des gens qui sont issus des daara. Bien sûr, dañoo jàng. Oui. C'est ce que je disais tout à l'heure quand les gens me parlaient d'entrepreneuriat. Man leen ñun dañuy def école di jàng. En même temps benn xale bu am 10 ans bokkam bawul wala jàmbur wala papam nekk benn Haalpulaar bu yore boutique mu jox ko mu gérer boutique bi di jaay. Yow boo paree say 20 ans d'études moom pare na 20 ans muy nekk ci boutique la construit sa maison. Mais bien sûr yow commencé boo teg benn terrain. moo tax ma ne ñoom li ñu jàng ak li système bi di jàngale bokkul est-ce que yaakaaroon ni war nañ ko mën a adapter ba ñoom tamit ñu gën see gis seen bopp. c'est les ponts moom laa lay wax c'est les ponts de jonction sur lesquels on doit travailler et ne pas nous focaliser sur les structures yi nga xam ne tey moom moo fondé l'économie occidentale. ñoom ci seen réalité lañ ko fondé. ñoom ci seen mais économie da nga koy fondé ci sa culture. ci sa création ci li nga xam ne sa bëpp noo la koy dundee. nga mën ko structurer ba nga xam ne ku nekk dina fay impôt du ko sentir ku nekk dina def li ko war. boo ko bëggee jël imposer leen benn modèle boo xam ne tey c'est un modèle qu'on a importé mais finalement tout le monde paye l'impôt de toute façon parce que nous on fait l'impôt indirect donc tout le monde paye l'impôt. mais l'impôt formel boo ko jëlee formellement ni nga ko bëgg defee tu auras peut-être 500 000 personnes qui payent pour tout le monde. Ça veut dire qu'aujourd'hui il y a beaucoup de paramètres à prendre en charge pour réfléchir sur le développement de notre pays. Mais et puis on a une opportunité je reviens sur le pétrole et le gaz. nit yàlla du la indil ba ci sa buntu kër ndox fekk yaa ngi mar nga jël bouteille bi tulli ko. waaye honorable doguma la gis nañ fi Sabadola population bi mosu see gis boppam ñoo gën a sonn ñëpp or bi nii lay roon Sénégalais yi. man dem naa ba Sabadola même dans le système éducatif lan moo tax du ñu jël xale yi ñuy vacances di génn comme ça se fait un peu partout à l'étranger xale yi di def ay vacances scolaires dem Sabadola xam nu muy demee am ay vacances scolaires ñuy bay ay vacances scolaires ñu yóbbu leen ba ca àll ba ñu xam seen suufu maam. waaw moom laa la xam man dem naa Sabadola j'ai fait un peu tout le tour du Sénégal à propos de ces questions minières là. bay Sabadola di ñëw suñu connaissance ak même la société civile sori ci woon tey y a beaucoup d'avancées sur ça tey boo demee Sabadola à un moment nous on était là-bas en tant que député. Avec une délégation parlementaire yàggul man boobu nekkatuma woon sax député mais j'ai accompagné une délégation parlementaire. mais waa village bi dañoo xam seen ak ak seen yelleef
parce que société Sabodala daf leen tabaxaloon ay kër ñoom ñun leen mënalu kër bi bëgguñu ko parce que lii ak lii ñun ci loolu lañu tombé benn xuloo bu metti ñun ba ñu ñëwee foofu ñu dem ci village bi waa village yi presque dàq nañu parce que dañu newoon ne député yi dañu ñëw guddi dem fanaani Sabodala ñu neexal leen ay xaalis ñu ñëw pour convaincre ñu pour nangu dëkk alors que c'était pas vrai ba ñu defee lël ak waa Sabodala dañu ne ñun kër yi ñuy tabaxal bokkul ak suñu culture ñun xamuñu kër yi wax nañ leen ba sonn ne ñun bëgguñu yi parce que ba mu tawee gis nañu ay pans de mur yu daan coow li ne kur ñun en tant que les députés invité la société Sabodala le directeur Aziz Sy invité les jeunes de Sabodala à l'Assemblée nationale fii ñu régler problème bi Sabodala a fini par reculer bàyyi kër yooyu tojaat ko alors qu'ils avaient presque investi 1 milliard pour mën a def li nga xam ne moom moo méngoo ak lii waa village bi def donc il y a une conscience qui se réveille parce que il y a des années derrière ils n'étaient pas conscients de ce qui se trame mais xamuñoo ñaata milliards moo fay génn mais tey population yi ñu ngi commencé xam seen ak seen yelleef donc il faut conscientiser et continuer de conscientiser les gens par rapport ak ñoom lan la ñu moom ci seen i biir terroir ak naka la ñu war a taxawee pour képp ku ñëw foofu war a jël seen i bien ñu war a ne déedéet lii suñu bien la kon de yi mooy condition yi nga xam ne tu sais au Canada munoo am permis d'exploitation tant que les autochtones yi fa dëkk joxuñu seen quitus fii da ngay toog benn ministère ci biir ministère bi ñëw ne la daggal nañ la bii périmètre boobu y a des villages périmètre boobu y a des communautés communauté yi ñu ne leen nañuy génn parce que état bi jox na leen benn périmètre boo xam ne dañu war a exploiter sur quelle base alors qu'ils ont fait là-bas des générations et des générations et des générations donc c'est des débats de fond yoo xam ne tey même si c'est le même cas avec le pétrole et le gaz à Saint-Louis les pêcheurs sont complètement stressés ils sont psychologiquement atteints par l'arrivée du gaz parce que ils se disent qu'ils perdent leurs ressources moins seen jën yi ñu doon jël mais il faut que l'État se mette devant pour dire voici ce qu'on offre avec la société voici les métiers qu'on va créer tabaxal leen fa ay infrastructures yoo xam ne dinañ fa teg seen i bët pour xam ne Saint-Louis parce que lépp loo ndax xam nga lan moo ci ëpp solo la dignité humaine dëgg la la dignité humaine c'est pas man gëwuma ay démocratie gëwuma ay liberté d'expression yooyu yëpp ay seen i flafla mais la dignité humaine mooy man ma mën a xëy dugal sama poche xaalis yore sama bopp te du ma tàllal sama loxo te kenn du ma yab loolu mooy la dignité dans un pays quand chacun a cette dignité humaine là kenn du yab kenn on a d'autres priorités que de ñuy saagante wala ñuy xassante wala ñuy jiinante parce que loolu je pense que ce sont les esprits faibles xam nga tey honorable je pense que indi nga lu am solo avant may ñëw ci dernière question bi mooy comme je le dis fii ku nekk koo saaga mën na la tontu mais des fois da ngay jombale sa bopp yenn wax yi parce que ñun tamit ay xale lañu on voit tout ce qui se passe sur les réseaux sociaux mais sa priorité lan la est-ce que sa priorité tey mooy nga invité honorable ñi nga xam ne ñooy seetaan mën ci am ay jàngat yu extraordinaire parce que man je le dis Sénégal peut-être bu amoon 10 personnes yu mel ni yow mais honorable dañuy dem parce que xam naa sa engagement te yàqul la dara ak sa diine yàqul la dara ak say conviction ni nga déggee olof nga déggee tubaab déggee ko anglais man xam naa la moo tax ma lay côtoyer bu baax a baax moo tax nag je vous invite à aller sur sa page ngeen xool tey ki ma leen invité kan la ce n'est pas n'importe qui nekk na koo xamante ne vraiment ay kilifa yu bëri dañ koy woo fu kenn yëgul ngir vraiment muy doxal réew mi parce que tey problème mu santé nañuy wax gis ngeen ko dañoo tiire ba dugg ba dem fii ba Sabodala kon ça veut dire que tey thème bi nekk na lu am solo mais priorité daal moom nañ war a xoolaat ñii seen priorité mooy xeexal Sénégal xeexal askan wi ñii seen priorité mooy nag toog ci internet bi def seen lobby di saaga mais loolu amul problème ce sont des âmes vraiment yuy erré quoi yooyu moom honorable je pense que amul solo léegi nag dernière question bi nag honorable mooy ñu waxtaanee enjeu élection législative li tax mu am solo xam nga lan la tey député yi ñëpp a war a virer tey xale yëpp a war a jug booy léegi les gars partagez quand même partagez xam naa na gars yi dem naa fi la tout ça mais partagez envoyez les cœurs là c'est mou je ne vois plus rien wan leen ma que yéen a ngi participer yéen a ngi seetaan léegi li ma bëgg a wax mooy honorable tey enjeu yi élection législative lan la et je rappelle que vraiment da ngay dem pour nekk député te man moom franchement wax naa la ko foo nekkul dama la siy jàppale parce que am na 3-4 personnes yoo xam ne dama leen gëm xam naa ni ñii bu ñu duggee assemblée Sénégal war na mën a am dara war nañ mën a am benn clairvoyance ci système bi ni muy doxalee léegi nag honorable enjeu yi lan mooy enjeu yi
Bon, les enjeux pour les élections législatives sont très importants parce que dafa nekk à 1 an presque et demi des élections présidentielles. Donc, dañu mën a xam aujourd'hui naka la ñu mën a fexe ba tey am une assemblée nationale boo xam ne taxaw na am na ay leaders, que ce soit des leaders politiques, que ce soit des leaders de la société civile, que ce soit des opérateurs yu am maanaa yu am fulla ak fayda pour mën a contenir li nga xam ne tey mooy ñuy 2024. Est-ce que le président Macky Sall va faire un 3e mandat ou non? C'est les enjeux des élections législatives. loo ci xalaat ci affaire au 3e mandat? Non, ma position sur le 3e mandat, ma position sur le 3e mandat a été toujours claire. Dama ne man je suis pas pour le 3e mandat. Le président de la République def na 2 mandats, il y a eu des erreurs, il y a eu des hauts et bas, mais il n'a qu'à tirer le vent et dire que man yàlla may na ma teraanga ma nekk président du Sénégal. Def naa fi ay infrastructure nangu nañ ko wala nanguñu ko, terre bi teg nañ ko seen bët, Diamniadio teg nañ ko seen bët, ay Prodac ay tali d'accord nañu monsieur le président, sant nañ la indil nga ñu coupe d'Afrique, yóbbu nga ñu coupe du monde, alhamdulillahi rabbil alamin. Joxal ak quelqu'un d'autre lenge yi mu continuer liggéey dëkk bi. Loolu et puis jàmm ne ñooy ñu gis ko moom ak jabaram ñuy jox ci ko ni monsieur le président ça va oui ça va dem sa yoon jàmm am ne ñooy gars yi xam na ne au moins on a un président qui est resté dans le pays. Man loolu laay kii maintenant ba ñuy dem 2012 ba 2017 ba ñuy génn dañu ne ñun on a été la pire des législatures. Aujourd'hui lan la ñuy wax ci législature bi passé c'est la catastrophe. Loolu la ñuy wax man waxuma ko, c'est les gens qui disent que c'est de la catastrophe. Pourquoi? C'est de la catastrophe parce que et pourtant tu as de grands leaders politiques qui sont là-bas. ñaata législature bi mooy ñaata 13e législature ou pas? Bii mooy 13e, on va vers la 13 bii mooy 13e législature. Bii ñëw mooy 14e. Non, la 13e bi moom man je le confirme, c'est une grosse catastrophe. Et pourtant, il y a eu quand même des députés très pertinents, mais la majeure partie ont fait preuve de bassesse. Le niveau était trop bas. Loolu moom am naa sañ-sañu wax ko. Partagez s'il vous plaît xam nga lu tax député bi ngay tudd nga ne elle est très pertinente parce que kooku jël na temps jàng jël na temps xool enjeu yi ba mu génne école dem na tu def ay tournée ànd ci biir ay ni jàng xam ubbi boppam. Mais y a des jeunes yoo xam ne dañu bëgg a nekk député pour nekk député alors que dara nekkul seen bopp lan ngay dem di defi assemblée nationale xanaa di xuloo di saaga mais des connaissances on les cherche. Parce que tu représentes un peuple, tu représentes pas n'importe qui. Mais on a eu de grosses pointures de leaders politiques là-bas, mais ils n'ont pas fait leur fonction parlementaire. Parce qu'une fonction parlementaire, soit tu proposes des lois, soit tu dem ci terrain bi, xol population yi, apporter waat ko au niveau de l'Assemblée nationale, tu fais bouger les lignes. Mais aujourd'hui, les enjeux pour man, c'est de voir un bon groupe de parlementaires. Yoo xam ne seen bëgguñu dara, c'est-à-dire que du dara ji yóbbu leen, xaalis yóbbu tiituñu mais askan bi moo leen ñor pour ñu dem. Te man li may gën a contre nag mooy se cacher derrière des causes pour vouloir être député. Député da nga koy nekk da ngay ne man je suis tel damaa bëgg nekk député pour défendre lii ak lii ak lii ak lii parce que je sens que j'ai les compétences et les valeurs. Mais ngay dem di yëkkati ay cause ba cause bi am doole pour yow nga bubboo cause boobu pour ne man léegi dama bëgg dem assemblée nationale. Moi je trouve ça c'est injuste parce que yenn saa yi da nga ciy tooñaale ay nit yoo xam ne bokkuñ loolu. Je trouve que c'est malhonnête. Man bu ma bëggee nekk dara damay ne man Cheikh Oumar Sy je suis de la société civile bu ma dee bëgg politique damay ne je fais de la politique je vais aller faire ça. Sénégalais yi xam ne fii laa jëm. Donc enjeu élection yi mooy il faut avoir des coalitions tey am nañu benn bokk yaakaar c'est bien ñoom ils vont se défendre. On a Yewwi c'est bien une très forte coalition avec de forts leaders qui sont capables de faire de bonnes choses c'est bien. Il faut 2 autres 3 coalitions yoo xam ne tey bu ñu dem assemblée nationale. mu wóor nañu on a un bon groupe de parlementaires. Parce que mais maintenant le problème c'est quoi? On est à 1 an des élections présidentielles de 1 an et demi. Cette assemblée-là peut être très courte parce que bu nekkee président de la République Macky Sall a décidé de ne pas aller aux élections présidentielles de 2024. Forcément qui di ko remplacer il aura une nouvelle législature pour mu am moom majorité boppam à moins que mu nekk quelqu'un qui soit de la paire qui gagne et j'en doute fort je sais pas si c'est mais bu nekkee Macky Sall demul assemblée bi 1 an et demi lay am après ñu newaat wala 2 ans maximum ñu newaat dañu dem élection parce que président bi dafa bëgg majorité. Donc on est dans une situation assez compliquée. Mais il faut faire de bons choix pour que ku jóg tey Sénégal ku jóg ne na mu bëgg a nekk député. xam nga lu ko waral xam nga lu ko waral
tey da ngay gis ñoo xamante ne honorable dañ leen ñëw fal leen ñuy taxaw assemblée ne ñoom duñu député askan wi député Macky Sall lañu wala ñu ne duñu député askan wi député kii maanaam wax keneen daal mais on n'est pas le député d'un président on est le député d'une nation d'un peuple. man xam na laa gëm. da nga gis député doguma la muy taxaw xam nga di wax yeneen wax yu ñaaw yoo xam ne sénégalais nag honorable xale yi dafa tuñu xale dañuy toog xool xam ni ñii seen bopp nañuy représenté mais représenté wuñu Sénégal moo tax nag ñoom tamit dañuy naan écoute ban je vais me démerder góorgóorlu ndax ñii bu ñu ko mënee taxaw pour wax ay waxu picc man mun naa fa taxaw pour defar sama réew. waaw je suis d'accord mais xam nga lan man lan laa gëm. xam nga assemblée nationale c'est très bien parce que da lay former da lay permettre bu nekkee yow gëm nga sa fonction bi nga war a def. dina la permettre yow nga xam lan mooy administration ak lan mooy xam gestion de l'État. dama gëm ne jeunes yi à partir de 18 ans. waaw war nañu mën a dugg assemblée nationale. tu sais que en Allemagne ça existe. bien sûr parce que man dem naa Allemagne. je me considérais jeune à ce moment-là. ñu ne ma da ngay rencontrer le vice-ministre allemand. qui était député parce que boo nekkee vice-ministre tu es député. mais man maa ngi am presque samay 40 ans yu waaj a dugg. et je me considérais comme jeune. moom il est à 21 ans. il est déjà vice-ministre. fii de honorable li nga wax xama ray ko tuuti. qu'est-ce que xam nga li ma la wax. da ngay gis mag commentaire nañ ko désinfecté kii buñ ko épinglé comme ça ma gis yëpp fii da ngay gis mag boo xam ne 60 ans mu ne xam nga ñun jeunes yi toi tu es jeune d'où. moom laa lay expliquer yow nga dem ba mel ni Cheikh Omar bay waaj a retraité. karaw yuy weex di génn fépp nga war a mën a taxaw si biir nit ñi nga ne en tant que jeune on décide. alors que yow tu as 50 ans. ça n'a pas de sens. Mais donne la chance à ceux qui ont 18 ans d'entrer à l'Assemblée nationale, de se former, de connaître qu'est-ce que c'est que l'État, de nous encadrer, nous équilibrer. Wow. Ba pare nga soog a mën a ñëw ne man bu may dem di gérer état nag léegi. waxoon naa dernière question mais li nga wax ci laa bëgg répondre balaa nit ñi di dem avant que minuit ñu arrêté direct bi honorable j'ai lu récemment que yenn policiers dañ leen reconduiraat pour normalement 30 mois. les brigadiers. léegi ça veut dire que xale yi loolu waaw loolu noo ko jàngatee rapidement avant ngay tàggoo léegi xale yi nga xam ne ñoo nar a génn parce que tamit ku xas ba retraité war nga bàyyi xale yi jàll. déjà que xale yi amuñu liggéey noo jàngatee loolu ñi ñu reconduire est-ce que c'est politique parce que man bi ma ko calculer 30 mois c'est presque 3 ans ça veut dire que c'est d'ici 2024 ba 2025 est-ce que amul dara ci ginnaaw. waaw moom laa lay wax xam nga man ba mu ko liree ça m'a fait tiquer parce que aujourd'hui c'est ce que je dis faire trop de politique tue notre administration et tue aujourd'hui notre jeunesse. tey xoolal tey par exemple Macky Sall ñan ñoo ko wër ay mag rek ko wër. mënuñu ko jox fraîcheur bi nga xam ne tey xale yi mën nañu ko jox. tey je félicite mon ami Chérif moom moo créé Jokko ak Macky. depuis Macky ba muy def ay communication population c'est le seul canal que j'ai vu boo xam ne au moins le président touche directement les citoyens mais c'est un jeune qui lui a mis ça dans la tête. Très bien léegi pour ñu comprendre c'est vrai que man j'ai remarqué que le président a changé. de sa com dafa gën a ubbeeku gën a bi wax day kii manché yi maanaam à l'américaine di gën a ubbeeku moi je me suis dit que kii am na xale bu nekk ci gannaaw ku gérer sa com mais loolu bon je dis pas que c'est trop tard parce qu'il n'est jamais trop tard pour bien faire je viens de comprendre maintenant. Mais tu sais il y a des outils de communication et l'outil de communication c'est d'adapter avec la génération avec laquelle tu es. Aujourd'hui boo xoolee Macky Sall ñu koy entouré bu toogee ci table ça ne reflète pas la jeunesse qui est là. La jeunesse sénégalaise. Voilà, bon, j'ai beaucoup de respect pour Moustapha Niasse, c'est mon père, je l'admire beaucoup. Tu le mets ici, tu mets Aminata Mbengue, j'ai beaucoup de respect pour elle aussi. Tu mets un certain nombre de personnes autour de lui, les jeunes ne se voient plus. Man xam naa seen époque, on l'a dund nañ ko, mën nañ leen xàmmee. Mais les jeunes se disent, je veux voir un tel plus frais, plus jeune, plus ambitieux. Et puis, le monde a beaucoup changé. Sans que y ait une solo ci digitalisation de l'administration. Mag ñi kenn ñu ci bëri mënuñu utiliser un ordinateur. Xamuñu sax seen téléphone ñu koy utiliser. Alors que la digitalisation de l'administration est au cœur de notre développement aujourd'hui. Tey bu ñu demee ba tey lu ñu fay ci xaalis Wave, Orange, Free, ñu war ko mën a def à travers des transactions aussi simples et rapides. Ça veut dire que yow war nga mën a soxla sa certificat yow war nga mën a soxla sa acte de naissance
ñu war la ko mën a jël ci mairie bi yónnee la ko ci sa boîte email wala ñu yónnee la ko par WhatsApp nga xool ko c'est légal c'est signé par madame le maire ñun la jarul ngay déplacé wu imprimer ko sa kër wala yaa seet li ngay def c'est de la technologie on est à ce stade là aujourd'hui macha allah mais munoo dem di xaar mairie waa ji dugg si mairie bi yore koppu ndekkeem yore benn ndogu muru ne la na nga toog xaar il faut que mu ndekki ba pare 10h30 jot mais tu as beaucoup de choses d'autres à faire. Ouais. C'est ça en fait l'avancée mooy problème bi ñu am ak CBAO wax naa ko waa CBAO keroog mais comment tu peux comprendre yow man Cheikh Omar ma am compte CBAO ñu ne ma ne yow dans certaines zones mënoo fa génne lu dul 200 000 mais tu es en train d'handicaper du yoon. alors que yow man bu may dugal sama boo ubbee par exemple ville nga mën a jëlee sa xaalis boo ubbee almadi nga bëgg ça veut dire que il ne respecte pas les consommateurs ñun président des consommateurs. Voilà. il est où le président des consommateurs boo waxee nag man daal honorable bii dañ ko waroon tënkaat sax ba xoolal ba suba ginnaaw suba ñu duggaat ci parce que ñëpp a ngi naan ma. sa xam nga nag pertinent lii dañ ko war a defaat dañ ko war a defaat benn débat ndax li ma ci xam dafa bari le président des consommateurs il faut que ma ko ñun ku ñuy jooyal ñun dañu nekk weeru koor 10 jours dernier dañ ci jaam suñu borom ñu jéggalu ko mu baalu il faut ñu xool beneen mais ce que je veux dire c'est que nous il faut qu'on apprenne à connaître nos droits man ba mu amee damay dem ba ci direction bi ne leen li ngeen di def sénégalais c'est pas normal moi quand je mets mon argent dans votre compte si c'est 10 millions vous ne me dites pas que je ne peux pas mettre 10 millions dans ce compte-là vous l'acceptez. Donc de la même manière vous acceptez que je mette de l'argent dans votre compte sans le limite. De la même manière n'importe où au Sénégal je dois pouvoir disposer de mon argent sans limite. C'est un droit parce que j'ai ouvert sur un contrat que vous devez me rendre un service où j'ouvre un compte pour recevoir ce service-là partout. Mais vous ne pouvez pas me contraindre et contraindre les personnes à qui je fais un chèque d'aller dem ay fii nga mën a et même du point de vue gain de temps baaxul parce que yow yàqal sa temps ndax li ñu fi war a mën a wax ci dëkk bi bëri na mais il faut ñu delloo ci suñu xel vers l'essentiel bàyyi caaxaan bu bëri même dans les médias tu n'as pas des débats qui éveillent les jeunes gis nga débat bu baawee rek sa population day baax dangay xëcc sa population muy réfléchir lu am solo am fulla am fayda ñu nekk tamit ay nit ñoo xam ne am nañu fulla am nañu fayda. c'est ça honorable. Dans les débats de caniveau dans les débats de mœurs dans les débats de yoo xam ne amulul. je pense que loolu c'est une certaine responsabilité parce que man des fois mœurs dama siy gis honorable wallahi dama si sax cliquer teg dama koy zapper parce que ba pare da ngay gis loo xamante ni ñu wax ko ci maanaam ni réew di doxalee doo gis kenn ku ci def benn analyse pertinente. am na nag ay journalistes yu mag a mag ñu ngi leen di ñu ngi fii vraiment comme yow par exemple peut-être ñu bëri tey dañ leen soo ko xam pourtant yàgg nga fi yàgg nga kaas yaa ngi dem ci télé yi yaa ngi kaasal askan wi xam nga jëloo benn pot de vin tu vois ça veut dire que loolu am na nit ñu mel noonu mais il faut quand même ñu mën a xoolaat suñu système nu muy doxalee ba pare xale yi tamit bañ a tombati piège bi man xale yi lay wax. mais ils ne sont pas fautifs. Ndak je dis tout le temps que les enfants ne sont pas fautifs. gis nga boo juree sa doom bu nekkee sa kër mu gis comportement bi nga am lu muy def après bu mu la jaaxal bu nekkee da ngaa jub nga teg ko ci yoon nga def li ngay def ci moom ni nga mel lay mel c'est-à-dire dafa am lu muy bañal boppam parce que samay waajur lii lañ ma jàngal bu nekkee ay mag ci biir ñëw yore ay kilifteef nekk ay élite ñuy caaxaan di foo il faut pas hésiter de voir les enfants aller dans ce sens-là bu nekkee ñi leen di teg nañ leen ci yoon Kagame moom kese Kagame a redressé son pays gisoo seen pays ñu nekk ci ay caaxaan ay foo yu ñàkk fayda Mohamed VI le roi de Maroc doo dem Maroc ba saaga seen roi doo foo xalaatoo wax ci moom lu bon sax sañoo ko donc c'est des fondements de base yoo xam ne dañ ko war a yar suñuy xale yi mais ça c'est les élites qui le font mais aujourd'hui affaire santé bi secteur de la santé bi ak suuf si ak matériel bi ak bi maa ngi ko doon tooñ gars yi keroog alors imaginez qu'un seul benn Cadillac voiture Cadillac waaw mu jël 40 millions nga rangale ci 8 ça fait combien mu nekk sa mu garde mu 8 oto yu lay garde yëpp Cadillac nga xam ne carburant beeg lépp yëpp mu lay garde 40 millions ñaata lal nga ci mën a jënd pour kan moo rangale loolu alors c'est ce que je veux dire et puis
sa sécurité au Sénégal gëmuma ne tey au Sénégal am na kenn koo xam ne bañ na président de la République ba fekk ko di ko mais c'est impensable 8 Cadillac nga teg ci benn nga teg ci ay ñaata oto yi ciy topp ak affaire yooyu Macron se déplace avec 4 véhicules. C'est quand même la France n'est pas un petit alors que France am na coup d'état am na ñaata attentat la am. Tu vois donc il y a des choses yoo xam ne tamit population africain la ñun africain ñoo bëgg voyez moi man dem naa Amérique gis nga ba boobu bi muy romb je veux dire mais d'une manière tellement discrète oto moo nekk nii mu am benn kii ci ginnaaw tak motard bif la def amul weew amul dara bi ñu romb naan c'est le président man dama gestu oto ba dem ma ne lii de bu doon Sénégal bloqué nañ tali bi kenn du dem kenn du dikki pendant 2 heures. Pourquoi? Parce que le président doit passer. C'est vrai qu'on doit respect au président parce que c'est une institution là waaye tamit ñun ay Sénégal lañ tali dafa xat li nga wax yëpp honorable je pense que xajul sax ci benn live vraiment te loo wax ñu ne la opposant ah malheureusement voilà je pense que honorable dem na xam naa réseau bi la voilà non mais yow man dama taay Sénégal ndax fexeel ma nekk candidat bon en tout cas vraiment merci à vous gis ngeen ko honorable député dafa nekk koo xamante ni kuy waxtaan ak moom doo taay daal bu guddul woon sax xam naa ne fii gën a toj léegi nag sama gars yi daw leen nag ngeen jàpp ci combat bi parce que ku raté moom di nga raté yu neex vraiment xam ngeen ko on va faire des vidéos on va faire des émissions sur National TV am na ñu naan ma wii ndax nekkatoo télé man dama yàgg télé moi je suis un produit de la télé diggante mode télé du loolu laa nam en fait moi j'ai envie de faire des choses que moi j'aime voilà loolu moo tax nag des fois duma ci feeñ xam ngeen ko parce que en toute modestie je veux dire à part sama mag yi boo limee Pape Cheikh lim Boubacar Diallo je veux dire boo mu ci tegul tamit soriwuma fa kon dama yàgg ci télévision xam nu muy doxee mais benn instant du feeñ bi daal parce que bu dee feeñ kese macha allah bu dee buzz kese yàlla bu ñu koy may buzz tour buzz xewul waaw bu ñu yàlla di may ñuy dox di gis Sénégal yaa ñëpp d'accord du tey kon en toute modestie fallait que des fois ñu koy rappeler xale yi parce que comme li ñuy wax rek tamit dafa am ay parenthèses parce que xam naa ni moom ñu bëri ngi xaar ma réagir te ay tel propos mais man j'ai pas ce temps ma def beneen parenthèse comme honorable dem na man duma tàppet duma ngaaka te dofuma mel naa nag na ma war a mel parce que jigéen laa damay revendiquer ni ma mel damay sañse di pastelu di teg greffage di teg xef di xosiwaate waaye heure wax fulaak fayda dama koy wax parce que nag Dakar gii laa juddoo bi fii biir ville xaajuma nekk ngaaka kon yenn su ma ko bàyyee mu jàll rek c'est parce que c'est pas important parce que xam ngeen des fois la force je vais vous dire c'est quoi ma force mooy tey c'est pas que je m'en fous de ce que les gens disent parce que quand tu dis tout le temps je m'en fous un jour viendra di nga ne si je savais waaye boo yàggee ci milieu amul luñ la mën a waxal ñu yàgg la waxal ngay avancer foo dugg di toog ak ay kilifa ñu respecte la amul kenn ku la ci kobosu ñàkk fayda bien vrai que am na ñoo xam ne loolu lañ lay bëgg dëkkal yow faale woo ngay avancer di dem di gérer lu bari nag ci dëkk bi di partak organiser kon kooku je pense que ay wax du la ébranler parce que man pour man tant que nit ki jàkkaarloo wala ak man ku bëgg rek da ngay ñëw jàkkaarloo man ñu daal di waxtaan man pour man nit wax bu la ñoree da ngay ñëw sama kër nga fëgg ma wala nga wër ma fii booy wëree nit ku ne sénégalais jox la seen numéro ñu jàkkaarloo mais ay waxu ay machin tout ça je vois des machin ay messages kii mais loolu amul problème dama doon bàyyi nag ba direct bi bu fulaak fayda bi passé parce que man en général yor naa samay réseau te ku may seetaan xam ni c'est rare que may wax sama waxu bopp parce que du loolu moo ma intéressé man ma personne n'est pas importante xam nga lan moo am importance ni Sénégal di doxee waaw ku ma gis nag koo xamante ne da nga bëgg Sénégal te jàpp naa ne yow ñu lay def loo xamante ne man méngoowul ak li ma gëm dama la siy jàppale man kenn moomu ma ku ma neex lay jàppale te wax du tax ma reculer saaga du tax ma reculer parce que yi ngeen def nii mën naa ko may xale Ndakaaru waaye duma ko jaraluma ko man su may wax dama bëgg ndax bu defee live Fall Médistan wala Ahmadou Tidiane wala Oumou Gissé et cetera wala Guèye duñ ne kii de dañ ne ndax de am na lu muy def xaa ñu dem déglu ko parce que c'est assez important am naa sama snap su ma neexee je fais mes délires j'ai mon TikTok je fais mes délires là-bas
mais aujourd'hui sama plateforme Facebook dama bëgg tey képp ku am problème wala bu ñu gisee dëkk bi am na nu koy doxalee bien vrai que man waxuma li ma wax moo nekk mais damay alerter après nag ñu débat te njëkk ak teraanga ku ci sa am une petite âme wala ngay saaga di wax ça c'est ton problème parce que du ma wax ak kenn koo xamante ni vraiment ci réseau yi nga nekk nga xamante ni nañ waxante dëgg guerre sax mondial ay waxu tàppet yi nekk ci gannaaw réseau di waxu dof man loolu duma ci tontu man gis nga man j'ai pas froid aux yeux aujourd'hui je le dis te tey gis ngeen live bi li mu amee importance la petite presse là c'est une certaine petite presse leneen le coup de gueule dandaak bind ay titres yu ñàkk fayda yoo xam ne man daf may sax énervé man damaa liggéey ci média journaliste mën na mag torop te dama leen di respecté waaye man dama nekk animatrice bu mag ku am personnalité ci li muy def mais moi dama opté que man su may wax neneen laay waxee ci avancement ci invité ay kilifa ñu ñuy jàppale Sénégal nu muy doxee damay wax ci bëgg réew parce que man xaw ma woon sax ni dama bëgg Sénégal man dama bëgg Sénégal ba man je ne comprends même pas fan la ma mbir mi duggee ku nekk di nga bëgg sa réew mais man ça veut dire que aujourd'hui sama loxo ci kaw damay kontaan da ngay dégg lu ne man damay ree dama naan mais yéen ana ndaaj parce que man kii du man kii ñu wax nii ana nga ana ma mais man je rigole man dara mënuma déstabiliser dama ne dëjj ni guy parce que duma génn naan diw daf may xool diw lii la ma xalaatal je m'en fous ndax man sama yaay daf maa ñaanal sama papa ñaanal ma te sénégalais xam nañ nag may kan coow li yëpp day fekk ma sori wala duñ ma gis rek waaye man nit jàkkaarloog man ni nga ne yow man ngay jéem a waxal loolu xel xalaatu ko parce que nag je suis très gentil très souriant très émotif tout ce qu'on veut waaye sama fulla ak sama fayda maa ko moom te kenn musuma xool di ma yem lu nekk nag di nga ko dégg mais c'est pas important parce que man je me dis que j'ai pas de compte à rendre wala di jéem a voilà quoi soxla ma ay ku ma bëgg ku ma bañ man li may def rek doy na ma sama waa kër samay xarit lañu samay xaritu démb samay nit lañu ñi ma bëgg ñu may bëgg ki ma nekkal mu xam may kan loolu rek doy na ma kon nag bu nekkee il y a une certaine je sais pas moi une certaine presse en ligne waxuma la presse respectable dañuy fantasmer sur des célébrités et cetera loolu ñoom la mais ñi ma bëgg sax ñoo tax tey may wax parce que j'ai reçu tellement de messages yoo xam ne voilà bu leen calculer man voilà je suis dans mon monde je suis comme je suis xam nga bi ma man télé bi ma damaa judd rek def télé xam télé kon internet bi nga xam ne barki démb la xew buzz bi nga xamante ne turu buzz barki démb la xew mënumaa ébranler tey média tey bu doon nit mooy nekk sama caat damaa teel a dugg ci média kon nitu tey wala machin laissez passer moi je vis ma vie gisu leen ma fu may xanaa yéen gisu leen ma je suis très bien sans pression man lenn rek moo may tardel xam nga lan la waxtaanu Serigne Touba bu ñu passé foofu man ku ma bëgg am rek man fa nga may jaar am ma yàllaa ko dogal waaye gis nga bu weesoo loolu amul dara loo xamante ne saf na ma man maa toog ba mu neex ma reculer ci média parce que j'aspire à faire autre chose à faire mes propres choses parce que Sénégal da ngay siiw rek jëmale ëllëg loo bëgg def sax doo ko mën a def doo mën a xarmat doo mën a def dara te à un moment donné voilà plus de 15 ans nga def ko ci média yi dafa yàgg léegi nag man alerté yi may alerté ginaaru kenn nenu ma damay wax sama avis ku mën a nekk ci live bi nga nekk ci ku mën a participer nga participer ci Njëkk ak Teraanga mais je ne vais jamais répondre à ce genre de bassesse waa ñiy bind machin vous perdez votre temps man kenn mënu maa déstabiliser parce que wax yi safuma man awma pression sociale benn pression sociale yaay sonaluma papa sonaluma rakk sonaluma doom sonaluma parce que xam nañ may kan te xam nga nit boo xamee sa bopp waroo nekk tout le temps di justifier waaw c'est-à-dire je m'en fous loolu laa bind moi je m'en tape parce que du ma teree avancer du ma teree doon ki ma doon du ma teree samay nit bëgg ma xam nga léegi nag ñi nga xam ne seen xel fa la toll mais yéen alhamdulilah loolu c'est vous mais bu ñu taxawee on sait qui est qui
te ñi nga xamante ne depuis 20h depuis 21h30 ñoo nekkoon ci live bi on était à 500 600 700 muy yéeg di wàcc di def ni dollars mais ñii nekkuñu fayda man je xam na est-ce que yéen da ngeen di perdre seen temps di seetaan ndax pour me raconter ay balivernes wala yu demee noonu. Aujourd'hui moi je me dis que mun nañ bañ a bokk gëm-gëm mun nañ bañ a bokk gis-gis bokk fu ñu jëm mais Sénégal ñoo ko bokk. Alors s'il y a une certaine personne yoo xam ne seen esprit dafa suufee ba ñuy foog que voilà boo àndul ak ñoom ci benn gis-gis wala benn gëm-gëm rek yow lii nga laa nga doo dara wala voilà boo nekkee une certaine jigéen di imposer wu wala ngay affirmer wu ci dara dañuy foog ne yow tu n'es pas légitime da ngeen di nax seen bopp. Ici on est sénégalais carte d'identité j'ai ma pièce d'identité sénégalaise aw ma sax double nationalité sénégalaise tout court ci nday ci bàyyi kon man su ma toogul waxu dëkk bi mais kan moo koy wax bu dee bëri wax de kon bari leen ndax danaa xëy di bëri wax chaque jour ci média laa nekk nag dans le monde de la culture mais boo demee ba gis ndax système bi man ñu ñëpp dañ cee bokk mu am ñoo xam ne dañ koy revendiquer mu am seen ñoo xamante ni gisuñ seen bopp ci système bi man tey bu ma yàlla mayee tur parce que dama ko liggéey sama tur kenn mayu ma ko ci ay ñàkk fayda. Moi, la mode m'a tout donné. Comme je dis à certaines personnes, je ne suis pas un produit, moi, de la télé. Purement télé, non. Moi, je suis un produit de la mode. Moi, j'ai défilé avec des grands africains, européens. Dëkk yëpp. te fu ma dugg di nga gis ñu ma dàq dox ñu ma gën a njool machin am caaj mais fu ma ne tëll stylistes yëpp ma daan réclamer. Loolu je pense que samay nawle ñu ngi fi duñu ma bàyyi ma fen parce que dama mës a bëgg li may def su ma siy dem dama siy dem ba jeex. Télévision ñëw ma dugg fa def ko fulla ak fayda bokk l'une des premières femmes à faire de la télé parce que mannequin yi avant bu njëkk ba dañoo foo noonu waaye da nga def mannequin c'est fragile c'est machin man ma ñëw prouver que on peut être je dirais même pas belle parce que moi je m'en fous un peu de la beauté physique bien vrai que voilà je veux dire loolu dafa xaw a compliqué débat boobu parce que da ngay wax lii wax le contraire mooy di nga bëgg a jekk machin mais du loolu en fait mooy animer sa âme waaw da nga koy def parce que voilà t'es jeune mais du loolu mooy animer sa am bref bi ma fa duggee mel na ma war a mel liggéey ak ay kilifa tukki def lépp buñ ma xamee tey ci liggéey nañ ma xamee kon dama defoon benn parenthèse bu gàtt rek parce que fàttali dafa baax pour wax à un moment donné lu tax man du ma dugg te yeneen bases yi man su may dugg di tontu rek neneen laay tontoo man fu ma xàccee rek fu ma xàccee sama loxo bu diis di nga ko yëg mais pas ci ay wax man su may wax damay bëgg wax ji am fulla wax ji am fayda wax ji taxaw ñu wax même boo d'accord xam ne kii lii moo tax muy wax mais pas dafa bañ diw man bañu ma kenn mais sénégalaise la bu dëkk bi doxee dañu naan dox na ñu félicité ñi koy doxal waaye nag bu nekkee dafa soox mais dañuy taxaw ne dëkk bi soox na te ñun li ñuy jooy noonu man je touche du bois macha allah tey su ma feebaree bëgg dem faju feneen mais damay jël sama vol parce que comme li Cheikh Oumar wax milliardaires yeeg millions bu leen neexee dem faju fu leen neex mais tey ñaan naa yàlla tey feebar wala bëgg am doom toog fii Sénégal lépp fekk si ma mais bu munul voilà dëkk bi lu mu cher metti dañuy jug kaas ko mais ñu ngi koy gën a kaasal je veux dire du ñun parce que tamit ñu ngi sant yàlla on va pas cracher là-dessus yàlla teral nañu te ñu ngi sant yàlla bu baax ñu ngi sant yàlla tey bu ñuy waxu loyer d'accord lu mu metti man du ñu ñàkk loo xam ne mën nañ ko fay loyer wala jënd kër essence lu mu metti mais yow dañuy def suñu plein kon ñun des fois il faut que nit ñi xam ni du suñu bopp moo tax ñuy wax mais gëm leen ni Sénégal am na ay nit yoo xamante ne mën nañ kaasal sénégalais yi mën na kaasal suñu bopp suñu bien-être bopp te dërëm du ko lal dafa am ñoo xamante ne dañoo gore te xale bu jigéen mën na mel na ko neex mel na ko saf te du am yenn gëm-gëm yi te kooku moom ngeen jàkkaarloo tey sama baat ca kaw dafa am loo xamante ni doxew ma ko waxew ma ko gaw ma ko ku ko nag bëgg jël taf ma ko mais loolu yow la man loolu du altéré dara ci li may def dinaa xëy di gën a belli di gën a taal samay laaf di def la ma saf di gën a teg samay projet muy avancé loolu dama bëgg mu leer waxu internet bëgguñu ba ndax ba may jug nag di xew xale yi internet xewul de te boobu ba tey musul ñaaw kon loolu nag dama bëgg nit ñi di ko fàttali léegi leneen li tax may expliquer lii yëpp mooy élection législative yaa ngi ñëw duma kenn nag mais sama petite personne bii mun naa waat ni Sénégal dafa sax sama xol mun naa waat ni tey doxalinu réew mi man daf may intéressé xaw ma nag ëllëg luy xew
te comme je l'ai dit bokkuma ci benn parti bokkuma fenn sama carte laa yor politique gu ma bokkuma fenn wala bokkuma fenn peut-être nag dinaa lancer benn mouvement parce que benn instant il faut que kaddu gi mu jóge Facebook nit ñi di ko dégg feneen ñuy gën a mën a imposer wu ñuy gën a mën a ànd ak ay nit ñoo xamante ne ñoo xarañ parce que ñun tey bu ñu naree xeex réew mi xarañuñ yenn xarañ yi pour mun a dugg ci yenn projet yi mun a wax ci yenn projet de loi yi mais par exemple ku ci mel ni Cheikh Oumar Sy nga am ko sa wet muy sa nit muy sa lépp nga xamante ne tey loo bëgg teg nga ne ko grand lii ak lii laa bëgg mu wax la yoon bi lu mu ci mën ak lu mu ci wan gis ngeen ko il est très pertinent am naa ci ay 50 yu mel nii mais man li ma ñor xam nga lan la tey ñu xool nu ñuy def ba xeexu suuf bi xeexu coow li wàññeeku nu ñuy def ba constitution bi ñu koy respecté parce que loolu mooy tax ñu ñuy respecté ndax man suñu njiit ñi ñu bëri ils ne nous respectent pas ils ne nous respectent pas il faut ñuy bañ a nag di dem ak euphorie di dem ak def populisme di foo ne que waaw diw lii diw laa benn jigéen bu waxee ñu ne ah diw faram la diw galam la comme si les femmes sénégalaises dañ leen di tënk ci ay farak gel les femmes sénégalaises elles sont bonnes ah je sais pas tout bi sax su ma ko naree wax ni dafay ñaaw elles sont bonnes voilà je suis désolée loolu ku ko xalaat rek sa esprit moo bas yow yaa mel noonu y a des femmes ici des femmes de valeur il y a des femmes aussi célèbres qu'elles sont hein elles ont la tête sur les épaules il y a des femmes yoo xam ne d'accord elles sont célèbres mais amuñu ambition wax ci réew mi mais loolu ñoom la man nag sama siiw gii bëgguma ci lenn ndax jóg siiw ñu bari bëgg nañ ko dañuy tàkk di fay ñun siiw bu njëkk ba moo tax tey yàlla su ma bàyyi woon média 10 ans ñëwaat toog nit ñi xam nañu kii kan la xale bu ko xamul tamit boo ko laajee sa yaay wala nga laaj ko sa mag mu ne la ah ndax de xale bu baax la woon bu doon góorgóorlu ci lii ak lii liggéey fii ak fii kon nag tey man damaa bëgg tey jël man sama tur ak sama lépp ma def ko au service des Sénégalais waaye nag benn Sénégalais moomu man yéen ñoo far ñoo yem ñun xamante nañu on se connaît très bien xamante nañu ça veut dire que am na ñoo xam ne du ma leen topp ci seen débat parce que ay kaña la ñu te man bëgguma ko am jikko kaña waaye nag nu mu amee ay kaña noonu la amee ay nit yoo xamante ne dañoo baax am yar am teggin xam ni kii kat amul benn intérêt ci lii man kenn mënumaa salteel balaa nga koy xam dara ñor ma taal sama live ñëppay taxaw déglu ko ñëpp a koy partagé nit ñi ñàkk ñu fay dara te pertuñ seen temps kon man duma perte sama temps ci ay futilité man duma ragal de dama ne patt rek di gérer li may gérer ndax sama xol bi dafa neex te lu koy mën a xëjëmal man gisuma ko man ci essentiel laay dox ak ci fulla ak fayda kon ma revenir ak sama mouton damaa bëgg nag bu lii weesoo def benn cagnotte bu mag benn cagnotte international waa Amérique waa France yéen ñëpp ngeen ñëw ñu xool benn consensus ñuy waxtaanee parce que am na politiciens yoo xamante ne judd nañ barki Demba Ndiaye Cheikh Oumar Sy mii man ci lu mu dugg man dama ciy dugg takk ci rek parce que ku ko am wallahi azim di nga am Sénégal bu jëm kanam parce que on manque nit ñoo xamante dañoo manque ay personnes de valeur personnes yu am éthique ñoo xamante ne xaalis du leen yëngal xaalis ñëpp ko bëgg waaye ngor moo dàq xaalis ah Omar am ngor moo gën a neex am xaalis am dignité moo gën a neex am xaalis nga am sagesse moo gën a neex am xaalis parce que loolu yëpp boo ko amee lépp lay fekk si xaw ma ndax dégg na ngeen ma am déet léegi nag man dinaa lancer benn cagnotte boo xamante ne dama bëgg rek ñu jàppale xale yi nga xamante ne ñu ngi jug am na ñoo xamante ne jug nañ barki Demba Ndiaye gis nañ leen ñeneen a ngi ñëw il faut ñu jàppale leen dinaa ko lancer te dama bëgg ngeen partager ko tous les jours ngir nag ñenn ñi mën ñoo représenter ci assemblée nationale man loolu laa bëgg te xam naa ne nag dinañ ci ànd li tax nag ma expliquer lii yëpp dama leen bëggoon wax rek ni essentiel man ci lay dox ma ci lu ñàkk fayda te nag tollu ma fu may amee bay daan tollu ma fu may amee sax bay ñàkk waaye leen rek laa toog mën ko mu mën a metti ci man mooy Sénégal gën a suux ndax suux nañu sax tuuti ñu gën a suux waxuma nag dëkk bi kenn liggéeyu ko si liggéey nañ ko balaa ko ngay xam nga jël Ila Touba wala ngay génn dëkk bi et cetera liggéey nañ ko mais dafa des milliards yi dugg ci ni muy duggee
ak ñi Sénégal ni muy enrichir yeneen type de sénégalais di bàyyi ñenn ñi man loolu ma metti waaye jooyu ma pour man loolu dama bëgg mu leer te jooyu ma parce que dama mer wala dama frustré parce que gàtt yàlla comme ni ma ko waxee sànq rek suturaal na ma ndax jox na ma liggéey ak position boo xamante ni tey fu ma fëgg rek dañ may ubbi loolu la nit ñi xamul fu ma fëgg dañ may ubbi fépp nag aw ma sens interdit fépp quel que soit alpha ndax sama der kenn mënu ko salteel léegi nag mën nañ ndax seen doom may wax ak yéen dama bëgg ñu booloo bàyyi wax ju bari ci te jëf te xam ngeen nu ñuy jëfee booloo xaw ma ndax dégg neen ma ñu booloo bàyyi wax ju bari ji te jëf waaye pour ñu jëf dañuy booloo intérêt personnel ñu jël ko teg ko fële dajale suñu xaalis ku bari xool ñi nga xam ne am nañ fulla ak fayda ñu pikiir leen ko tuuf leen xaalis bi ñu mën a dem ci ay projet yoo xamante ne seen projet nañuy xeex parce que tey instant bi c'est bien beau ñuy xeex bëgg nit et cetera mais ku amul programme buñ la voter il faut qu'on puisse se battre pour un programme qui sera à la hauteur de nos attentes pour wax bi fin voilà léegi nag wax ji guddoon na mais mënul ñàkk parce que booy woo sénégalais yi tamit c'est sûr que dinañ la xaar pour nga wax ci yenn nii waaye man am na yu ñàkk fayda yoo xamante ne boo jotagul sax même bu jotee tamit bés bu wax jotee dinañ wax ndax wax dafa jooy ñu ne ko looy jooy mu ne dañ maa wax te jotaguma waaye dama bëgg rek ñu xam ne ku ñu àndal man duma ànd ak kuy daanu te yaafu suma te ragaluma te wax yi ñuy wax bogu juba loolu bu doon rey kon deenaa bu yàgg bu ay wax doon rey wala ay jëf machin xoolal damay gën a pop parce que ku ma jege man xam ma ku ma jege rek xam ma ku ma ñam tàq danga may tàqam diku ndax su ma neexee mel ni suukar su ma neexee mel ni lem su ma neexee mel ni nokkos su ma neexee saf kaari su ma neexee saf poobar kookoy man duma guinéen duma malien duma beneen xeet sénégalaise la jikko yu ne ci yéen a nekk ci man su ma neexee mature su ma neexee immature fu ma neex pël juste pour vous dire que on se connaît on est des sénégalais waaye man bokkuma ci ñi nga xamante ne piip ñu patal dafa safuma xam nga lu ma ñor avancement bu Sénégal kon nag yéen lu tax ma leen di expliquer waat loolu yëpp dama bëgg ngeen xam ni Gaynde Njaay dëgg ngeen taxawal yaay fay pire moo nekk seen kanam di wax ak yéen Sénégal nag man dama nar a bokk ci man ñii tax mu dox de près ou de loin waaw intellectuel balaa baax ngay wax loo xamante ne mooy jëriñ sa réew nekk ministre balaa baax nga nekk ko xamante ne tey intérêt personnel lalu ko même bu ko politique la lay c'est très bien parce que politique mënul ñàkk ci dëkk waaye intérêt Sénégal moo ko lal kon faire des discours c'est bien beau mais à un moment donné bu ñu fàtte l'essentiel et l'essentiel c'est le Sénégal voilà kon j'espère que on s'est compris mu ngi noonu oui Rachel en tout cas merci merci Astou yow yaa ngi soog a yegg si t'es en retard là voilà merci guddoon na mais xam ngeen rek wax ci biir wax la quoi ñu xam ne parce que nit ki booy ànd ak moom il faut tamit nga am parenthèse yooyu ubbi ñu xam waaw bu leen ragal ndax man ku amoon ci man dara génn nga ko waaye damaa set wecc barki borom Tuuba di sant yàlla bu wér nag nit di nga ko gis te doo ko xam waaye su ma leen nee rek nii non wax baaxul sax damay cata sama bopp bàyyi ma noppi François Sipou non François man je préfère sax xam nga tey boo jógee sax dem di représenter je veux dire war naa ko mën te su ma demoon ñu am député bu am maanaa lu ñu def ma dina ko mel ne doomu Maam Jaara Fam mais problème bi mooy actuellement man je veux trouver des fonds pour qu'on puisse financer certaines personnes yu ko mérité et s'il vous plaît allez vous abonner sur la page de Cheikh Oumar ngeen partager ce live là c'est très important voilà kon nag ma leen di jaajëfal bu baax a baax di leen wax ni jàpp ngeen xale bu am jom xale bu bëgg réewam xale bu nar a taxaw te su ma yëngalee rek ngeen xam ne ndax yëngal na te du ma yëngal ci lu dul fulla ak fayda yéen loo leen dégg mu ñagas rek du man loo leen dégg mu waye di du man waaye bu amee fulla man la bu amee fayda man la te lépp loo leen dégg it ci ay wax ay kàcc la du man ci ñu doy na borom xel wasalaam et bonne soirée à vous yàlla ñu yàlla defal jàmm bu baax nag ci koor gi te jéggal ñu suñu ay bàkkaar jaajëf
les haters da ngeen sëkk ak xale boo xamante ne dara safu ko man ku ma bañ sax sa xol day dagg yàlla ma teral ci barki borom Tuubaa jërëjëf